Déglooti sunu kër FM seeni kër laa mën na déglooti sunu kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew suñu gaal gi moom du mës a suux man di déglooti sunu kër FM seeni kër laa sama gaa ñi déglooti sunu kër FM sunu rajo laa jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd beeg teewlu bi seen rajo sunu kër FM di am mbégte contentement saa su nekk rek di teew fii di leen dégtal seen émission sunu kër matin tey seen 3e numéro de la semaine mercredi 8 juin 2022 ñu ziar ñëpp di baalu àq ñëpp waaye itam di baal àq ñëpp di ñaan suñu borom rek mu boole ñu njëkkalam gi di ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu jamono ji suñu borom defal la jàmm ba lépp loo xam ne rek yaa ngi ci sóobu mu antu ci darajaam ak mbaaxam di ziar kilifa diina kilifa aada yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal rawatina Kaolack nga xam ni fi lañu yeewoo dem ba diwaanu Medina Baye di ziar xalif bu Medina Baye Cheikh Mahi Ibrahim Niass jaar leew na Niassène di ziar xalif ba waaye itam dem ba Casaville di ziar xalif bu Ndemeen Cheikh Omar Dem ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital itam te seen yaram jagadi ñu ngi leen di ñaanal rek suñu borom may leen tawféex yokku leen kattan ak doole bañ mën a dellu ci seeni activité ñi caabi féete ginnaaw itam mu dimbale leen may leen taxawu ba caabi mën leen féete kanam ñi nga xam ne rek ñooy suñu waay dawlu itam di ñaan suñu borom rek mu yeesal yërmandeem ak njëkkalam ci seen kaw di ziar PDG Njawar depuis Californie moom ak famille bi yëpp waaye itam ñi ngi ñaanal suñu sœur boobu itam yàlla may ko tan bu baax a baax ba mën a dellu ci njaboot ka incha allah di ziar ñi nga xam ne ñi ngi ci Europe yëpp les 5 continents de ce monde bàyyi wuñ leen ginnaaw ñi nga xam ne rek ñoo nekk diwaan Italie Espagne fépp fu waay nekk rek ci les 5 continents de ce monde les 14 régions du Sénégal itam ñi ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen baalu ak di bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne rek mooy émission yi ñuy amal saay su nekk waaye itam mbégte lay am di bokk ñoom plateau bi saay su yàlla sàkk rek bis bu yàlla sàkk El Ibrahim Cheikh Tidiane soxna Roqeya di ko ñaanal tan moom itam bom gaaw dellusiwaat ci li nga xam ne rek mooy ay activité am El Ibrahim ziar naa la. maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax soxna Ndeye Marie Dabo di la nuyu di nuyu Cheikh Tidiane Dansokho di nuyu auditeurs yi yëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy safoo di ñu teewlu saa su ne ci émission bi di suñu kër matin ñu koy am di lundi au vendredi bu 8h jotee jàpp 10h ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp foo leen mënta nekk rek ci biir Sénégal ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. di nuyu waa Kaolack yëpp ñi nga xamante ne bii fi nga xamante ne bii fi la ñuy yeewoo ni ñu nekk fii nag ci cœur de ville bu Kaolack cantine I17 di ziar ñëpp di ziar waa Europe waa Amérique waa Asie waa Australie yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax di wax ne rek macha allah nii la ñu ngi kontaan ci yéen parce que yéen a ngi ñuy suivre saa su ne di ñu nemmeeku tam. te ñu ngi kontaan di wax rek ñi nga xamante ne amaguñu application bi tamit mën nañu télécharger suñu application bi bu ñu demee Play Store wala Apple Store rek ñu def rajo suñu kër FM danañ ko mën a télécharger gratuitement ñu def ko seen téléphone
ñu ngi en direct ci Facebook bi ak ci YouTube bi suñu kër FM boo leen demee mën ngeen abonné ngeen di suivre suñu émission yëpp di kontaan si ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre soxna Ndeye Marie Dabo waaw di wax félicitation gaynde yi ci match bi nga xamante ne gagné nañ ko démb métti woon na lool waaye finalement les Rwandais macha ont bien allah joué franchement waxal yàlla rek ñoo recevoir nag foog mu tàng kaw ils ont très bien joué même bu dee dem nañ ba temps additionnel ñuy soog a dugal démb dañoo amoon Rwanda si biir Sénégal moo tax stade bi démb ñoom ñoo ko moomoon Kigali lañ déplacé indi bi Dakar waaw jël Dakar yóbbu Kigali mais quand même nag ils ont fait un très bon match waaw géré nañ ko daal ils ont causé du tort au Lion moom franchement gaynde gi moom boo mënee tenir 90 minutes sans bi moom jàmbaar nga góorgóorlu jàmbaar lañ moom dëgg yàlla ils ont bien joué gaynde nag du bàyyi moom mooy problème bi quoi loolu de moom daa mel ni kii nii loolu noonu di nekk ci fas kuttu bu xasee ba ne ñàpp dindi ko bi moom tànk suuru du bàyyi waaw moom kay wala nga sotti ci pétrole ne ko tànk suuru du bàyyi mag ñi bu nekk noonu lañ doon def dañuy def benn pétrole ci kaas rek nga jël benn morceau waaw bu la neexee nga piis bu la neexee ñu amatoon li ñuy piise dañuy jël benn morceau ñu laxas ko ci bant nga tooyal morceau bi jël ko rek raay ko ci bàyyi ko noonu yëpp wadd day wadd ci suuf la jëm te am jamono yoo xam ne day jàpp nag yi waaw di leen voilà dañ jeex kay voilà léegi nag loolu système boobu lañ doon def quoi pour mën a bàyyi nag yeeg yi ni mel léeg nga gis fas bu dawam yàgg rek mu koŋeetu waaw fekk mattama métti waaw day métti naan du yàlla ngande jàpp direct jàmb di mucc rek waaw te ñoom duñu rëy looloo ma jaaxal yii am na yuy rëy am na nga xam ne day dem ba taxaw day ëpp sama baaram bi nii lay toll yaram bi sax ngi daw am na nga xam ne noonu lay toll ko gisaan damay daw ndax dama ko bu demee ba toll noonu gars yi duñu indi benn genre pousse rek jam ko kii bi génn bu yàggee rek moom day dee bàyyi waaw li moom mag ñee ko xam voilà ak ñi ci yàgg ñun moom ay sàmm lañu ay béykat lañu moo tax kalaas gi moom dañuy fa da ngay ñëw rek di buddi si boo buddee bopp bi day des si biir loolu mooy problème bi moo tax duñ ko buddi boo buddee en général bopp bi day des si biir te mën naa màggat non bu màggaatul sax day sonal fas wi wala jur bi daal ngi mel ni rek leen ginnaaw jàmbur yi ngeen nekk yéen itam soxor ngeen torop ku toog yooyam di waaw moom kay même nit day jàpp doomu aadama sax nit sax day doon jàpp nee nañ day dugg si yaram nit waaw parfois mu jàpp la boo jàppee tamit système ngay def rek bëgg dindi ko sinon bopp bi des si biir di lay sonal mu mel ni rek bu la dégg jamee wala yemb matt la wala bu la dégg jamee nii fekk dindi woo ko doo am jàmm waaw te mu tuuti nag waaw yaramu doomu aadama moom daa kii daa siis bay dégg sax lu bokkul ci moom rek bu la ne cuuj ma ne ko li bokkul ci moom du ko supporter moom lépp sensible voilà mu ngi noonu Cheikh Tidiane monsieur Ka ziar naa la Marie ci loo nekk sant yàlla muñ ak moytu Ili maa ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar bu baax Sénégal de defati na prestation bu xaw a kii rek xaw a doon punum pir non football nañ nag football nañ yow da nga yaakaar nag yow tamit équipe buñ jàpp rek dañ ko war a déedéet Aliou Cissé lim classé affaire sport la de Aliou Cissé lim classé c'est vrai ñu testé yenn joueurs yi xam nga gars yi dañ naan nañ dugal Fodé Ballo Touré sangam nangam nee naa leen yéen da ngeen a neex gis nga nañ ca war a def comme Italie gis nga Italie bu xasee ba dem ba construire ba jël benn équipe bu dëgër ba jël ci coupe loolu woowaat keneen fii ak génération boobu demuñ ba màgget non ça se fait pas loolu moo tax na balaa ngay defaraat problème lay am mais Italie loolu moo daloon Côte d'Ivoire ñaata euro la am xool gis nga euro bi mu jël ci kaw Angleterre xoolal rek li ma la wax rek nation la ñuy fubal jamono ji daa mel ni waa Europe waaw ñoom Ligue des Nations la ñuy fubal xoolal gis nga dama lay xamal benn affaire déglu ma rek gis nga ñoom bi ñuy jël daaw euro bi benn défaite amuñ ko match yëpp dañ koo dóor xam nga sax ma seen équipe bi kañ lañ ko commencé woon defar 2016 ñu ñëw euro gars yi éliminé ni waxuñ dara ñu maintenir ñu ñëw ba euro 2020 ñu dem mondial kali teel a toog ñu noppi maintenir seen même équipe gis nga Ndeye Marie bés boo ñoree gis nga bés boo ñoree da ngay am euro ay boy lañ waaw bàyyi ko rek ñun balaa ñu am équipe bi xaw nañ de génération bi leen jiitu am na ñoo xam ne tey équipe bi mooy seen dernier mondial ñi bi mooy seen dernier pourtant yéen ñoo bokk même direction de xam nga ñoo bokk benn lancé mais fi ngay waxee waaw mais laa la bëgg a leeral tuuti Cheikh Tidiane may ma une minute rek ma leeral foofu nga waaw leeralal
maanaam équipe boo waaw. amee équipe bu baax type nga ne doo renforcer si suuf dañuy sonn non du sonn bi laay wax de maanaam bu demee ba équipe boobu màgget da ngay amaat problème pour construire beneen équipe parce que da ngay jëlaat sa temps pour mën a amaat beneen équipe mais su fekkee dafa am ñoo defar si suuf ñu ñor ba pare nga xam ne ñee bu ñu poussé rek da ngay rocciwaat par ndànk rek di dugalaat nga xam ne faay bi du gaaw a génn parce que gis nañ ko ak Côte d'Ivoire gis nañ ko ay jamono ñoom Kolo Touré ñoom Yaya Touré ñoom Gervinho ak équipe boobu rek nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di mbuuxi rek ba jël kaan bi sax jëloon nañ ko waaw gis nga équipe boobu gis nga bu mu demee ba màgget dañoo amaat problème gis nañ ko fii ak Égypte tegle 3 coupe d'Afrique des nations d'affilée gis nga équipe boobu waaw mu ngi noonu gis nga bu mu kiyee équipe boobu bu ñu màggetee dañoo amaat problème pour changer waat beneen équipe yu bëri noonu la même Brésil bi nga xamante ne xam nga équipe moo gën a tiitere ci mondial bi équipe Europe ak bu Afrique du benn ça fait 2 voilà Afrique moom faa ngay former ci suuf ñuy yéeg ci kaw ñeneen bu leen neexee def loolu parce que am na ñu ni ci club mën nañu recruter vite fait ñu def ay exploit dal nañu ñun Sénégal kii ma jëlaat exemple si ñun bu ñu amee suñu équipe bu 2002 bii bu ñu demee ba ñooñu noonu commencé màgget dañoo am problème équipe bu ñu dajel da nga yaakaar ne du ñun ñoo qualifié woon final coupe d'Afrique des nations 2002 foofu noonu ci Mali da nga yaakaar ne du ñun ñoo qualifié woon quart de finale fee si Corée Japon ci coupe du monde bi 2002 2004 dañoo dem Tunisie yàgguñu fa ñu ñibbisi yàgguñu fa 2006 ñu ñëw góorgóorlu waat ba dem xaw ma ba quart de finale ñu mbokkeetuñu affaire yi continué muy gën a métti ba 2012 bi nga xam ne saa waay Guinée équatoriale bi nga xam ne taxawuñu fa 3 matchs lañ fa fubal 3 défaites 3-2-1 ñu ñibbisi nit lafu ji waaw ñu góorgóorlu waat di construire bi yàlla def ñu am équipe bi gis nga bu ñu caaxaanee nag gis nga Sénégal dafa bëri ay joueurs ci am na yeneen révélation yu waaw génn ci club yi yooyu rek ba ci Sénégal fii ci suñu club yi sax am na booy yoo xam ne des nañ ko mën a dugal sax ci biir ñuy kii parce que yaa ngi wax léegi booyu Casa bi yóbbu leen U17 waaw wala U20 am na benn booyu Casa boo tudd fi léegi nu mu tudd léegi lañ ko wax de waaw mu tëdd sax booy bu instant mu ngi toj booy Casa bu tam bu Casamance waaw moom itam temps yi mi ngi def exploit yu am jox di wax Aliou Cissé gis nga booy yi nga xam ne ñoo nekk ci championnat Sénégal bu mu leen xeeb parce que aka ñëw man compétition africain te xamu ci nag gis nga ñooñu boo leen tàmbaloon léegi pelouse bi nii ñu commencé ànd ak joueur yi nag ba maîtriser terrain bi saa waay foo leen yóbbu ñu toj parce que Afrique maanaam réalité Afrique ñoom xam nañ ko xam nañu fubal nañ nawetaan fubal championnat xam nañu li des moom mooy expérience bi nag nga koy amee mooy dugal leen ci biir gars yi commencé maîtriser voilà bu yàggee rek bu ñu maîtriser terrain bi am na yenn match yoo xam ne boo leen tegee ñu toj dañuy toj waaw def ay exploit yu amul fenn Cheikh Tidiane waaw li ngeen wax de moom là je suis d'accord mais dama ne la Ndeye Marie compétition doo essayer le niveau bi dafa war a jóg Idrissa Gana Gueye même bu gisul Aliou Cissé moom dana ko yow doo toog Ismaïla Sarr bu gisul dana ko yow doo toog gis nga équipe il faut nga jël risque Diao Baldé ku ko may tuuti temps de jeu mu toj seetlu nga loolu gis nga nag Sénégal match benn coaching système la de dafa am joueur yoo xam ne même bu ñu gisul foog nga bàyyi leen si terrain gis nga boo leen génnee rek def nga benn nga ni maamul erreur bu rëy parce que da ngay may beneen équipe adversaire bi di ko sóoraale fit parce que dafa am joueur yoo xam ne ñoom dañ leen di ragal duñ nangoo génn ndax joueur yooyu même bu ñu gisul ñoom duñu wóolu bàyyeeku booy génn joueur yooyu rek nga may leen fit nga ngay gis ne xoolal man xaw ma ban match lañu amoon fii xaw ma ban booy lañ génnee jour boobu dañ koo génnee rek jour yooyu ñeme man xaw ma Sadio Mané lañ génnoon jour boobu xaw ma kan mais dañ koo génne rek gars yi ñeme commencé yéeg ci kaw waaw dafa am joueur yoo xam ne même bu ñu gisee bàyyi leen ci terrain bi Sadio Mané mii même bu gisul da nga koy bàyyi ci terrain bi parce que gars yi dañ koy sóoraale keroog bu mu sonnee voilà keroog bu mu sonnee gars yi génnee ko match bi passé buñ ko génnee gars yi dañoo ñeme waa benn est-ce que match bii bi dugal après Sadio Mané sax waaw defe naa après Sadio Mané parce que booba ñeme nañ ñu yéeg nañu seetlu ko rek Sadio dafa génn rek gars yi ñeme ñu commencé monter nag teg pressing di def ay contre attaque waaw
El Hadj Diouf noonu la woon yegg ci kaw Bruno Metsu ko doon yow joxuma la benn poste yow nekkal ci biir terrain bi di wër rek taxawaar da rek ngay gis ñetti joueurs ñoo ko doon marqué léegi nag buñ ko marqué nag Henri Camara nga xam ne dafa boo dàq daw si terrain bi day am espace gars yi dañ koy bàyyi mu libre di buddi rek di yóbbu gars yi maa ngi fàttali ko suñu match xaw ma contre Uruguay la xaw ma Danemark xoolal suñu contre attaque bal défense ba kaw la la jóge défense ba la suñu défense ba la commencé jox ko 10 Omar Daf moo récupéré bal bi jox ko ci Dampali. milieu bi xaw ma kan Pape Bouba Diop xaw ma kan mu jox ko Salif Diao rek mu dagg bal bi directement ci kaay bii boobu ba léegi maa ngi koy fàttali non dafa am joueur yoo xam ne saa waay gis nga boo seetloo ne gisuñu nii di say bër rek nga ne xaaral ma génne la dugal keneen booy génnee di def yaa di musiba ces joueurs moom franchement bàyyi leen ci terrain bi moom erreur ay Ballo Touré mii jàpp ay bal yow di passe mel ni ku gumba ay passe yow say passe sax mënoo ko assurer tamit dafa am ñoo xamante il faut que di buñ ñu jàpp ni équipe baa ngi gañe ba ay faay duñ ko nangoo wax ankay fa jëm ankay non foog ñu wax faay faaw ñu wax ko Ballo Touré mii bu joué dañ bàyyi ba de 15 dernières minutes ñu koy dugal Ballo Touré parce que mënoo départ war a créer jeu di passe yow bal boo yor jox ko waa Rwanda mais ni yow ñoom ngay footballal. est-ce que fayuñu ko pour mu footballal le non xaw ma de non fayuñu ko dafa am ñoo xam ne mënuñu passe bu correct comme ay Nampalis ni ñuy def ay Sabaly ni ñuy def ci koñ bi noo def ñu romb la fa centre bal bi moom day passe mel ni kuy nelaw tamit ay passam moom loolu la war a jàng passe assuré comme Pape Matar Sarr ni ñu koy defee ay Pape Gueye ay Ismaïla Sarr ñoom bu ñu joxee bal c'est rare ñu perte bal. mais pourtant démb kii Keita Baldé démb bu mu duggee. changement am na ci match bi même Salif Ciss. waaw non Salif Ciss kooku à chaque fois moom day centré bal yi fi ne nii nañ ko bàyyee di teg ban nay départ rek. day marqué day centré. nay départ rek. noo def mu indi mu créer défense bi. te am na doole. kum teg nañ koy bàyyi muy départ. waaw waaye Ballo Touré moom nañu sarax rek. waaw ni lay war a suuli yi nañu dimbale rek. mu jàng ba ci kanam. Cissé nijaay sama nijaay nga. tonto sarax ñu rek. fi ne nii toogatuñu ci ay joueur buy perte ay bal. ñun dañoo soxla joueur bu yoree bal mu dem ca kanam wala mu nga jox Nampalys mu dégage ci digg bi ñu gone gi dugal. Ñaancoo dugal wala Sarr dugal wala même Diallo dem il a fait un très bon match. Abdou Diallo. non c'est un fou. non sa gars loolu boo ko waxee yow tamit dafa. c'est un fou. dafa mel ni nga ne géej Koulibaly moo ko xaale ma ko moom à chaque fois il assure. kooku moom mooy capitaine bi de yow tamit chaque kooku fois gisul kenn gis. depuis qu'il est là il assure. défense moom ministre de la défense moom xam nga ne moom. romb ko moom problème la. waaw. doo jàll. kooku ay miin la jël rek teg ay foofu. seconde laa la may mu kenn du jéggi. mu burle fa. ma ne ko ay miin la jël rek installé ku jéggi explosé. ku xam booy def sa tànk moom tànk yi rek nga ci jëlee. non dans l'ensemble moom wax dëgg yàlla c'était très bien. ko Ballo Touré rek moo ñu ndax bii ñu rate yëpp ba assuré woon ay paasam. dafa tere Sadio Mané football premier mi-temps loolu moo gën gisul dara. déjà yow dalay leen Rwanda yi duñ bàyyi Mané mu libre. bloc bal lañ doon joué. bi yeneen aile yi ñooy libre. boo yoree bal yóbbu ci beneen aile bi mu créé si axe central bi. loo ci xamul nag Rwanda joué wul de. joué wuñ. dañoo téye seen bopp. joué wuñ. xam nga la lañ doon jéem a incarné contre attaque bu sénégalais yi génnee mu ñu profité ngoog ci nag premier occasion bi. mi-temps moom ils n'ont pas joué. waaw joué wuñu. peut-être deuxième mi-temps bi sax xaw na Sénégal tane. xam nga Sénégal fan la mën a joué mu am équipe boo xamante ne dafa am. da ngay génn niveau waaw di football comme ñoom. di génn foofu di ngay dugg gis di footballu génn. Sénégal. mais démb gi joué nañ gaa. waaw. mais buñ amoon comme ñoom Égypte ñi nga xam ne ay saay-saay lañ. foofu joué la foofu la force, match Égypte di moom feeñee. dootu dóor Sénégal Égypte fu mu ñuy dóoree Égypte moom fu ko Sénégal fekk moom Égypte sax même Sénégal Égypte sax la gën a yàkkal. Égypte sax seen match bi mujj footballuñu même fee sax nangu ñëw football Égypte xanaa xamal ñoom Afrique défendre moo leen sonal. la ilaha illallah Afrique seen yëpp système ñu boobu bàyyi ñu xel footballé léegi. moom buñ ko yóbbu heureusement demuñu mondial. Sénégal buñ qualifié waatee coupe du monde bii di ñëw buñ ko yóbboo duñ dem fenn. coach africain yëpp laa la wax de waa Afrique yi instant ay vidéo Sénégal rek lañ yor di xool suñu Di xool. système rek ku dajeeg ñun da ngay tiit. waaye Ndeye Marie am mbir bu doy waar am na ci am na de benn charlatan daal moo dem Gambie daal di fay wanu lor ñeent xale yu jigéen yoo xam ñoom ñëpp seen jëkkër ma nga non est-ce Angleterre. que ëppul ñeent xanaa juróom-ñaara de set la
yaakaar naa 7 la de. ande juróom-ñeent lañ ma envoyé. juróom-ñeent. Juróom- kii 7. 7 juróom-ñaar waaw juróom-ñaar la. waaw 7. waaw 7 la. 7. 7 yoo xamante ne waaw wanu la leen lor. léegi daal lii nag ku ci yeewut xam nga bee passé am na Dakar kooku ne ko sama jëkkër dafa nekk Italie ma bëgg pour mu ñëw ma dem ci moom mu am lu ma def gis nga xam nga du ma tudd benn vidéo moo doon seetaan démb mais dama zappé rek dem dama jaar rek dem gis nga xale jigéen ñi ñoo war a way dañ bàyyi sëriñ si charlatan yi lañ war a bàyyi dañ bàyyi charlatan yi da ngay ñëw yow ku doo xam sax fu mu dëkk première erreur foo koy gisee xam nga ne buy pare jiyee jooj di dem moytul ma benn waaye dem ma pende jey nee na ma moytul ma sëriñ bu yor basang ak mer gàddu loolu laa tëdd ci guddi gi dama reetal ba soro nee na sëriñ boo fekk ndiga mu lal fa basang ak mer gàddu jógal dem du sëriñ sarna gisoo fa yére gisoo fa dara du benn palaatu ku suuf waaw nee na tam nga ñëw laaj ko mer bi ne la moom da français rek dafiy def gisaatuma ko dama ko liyee donc li jeen tema ay dugg ma génn adduna bi nañ yeewu waay yeewu jot na Marie Eli Marie nit ñi foog ñu yeewu waaw su fekkee xanaa yeewooti kay est-ce que duñu déglu élément bi ñu ñëw demal te ñëw bu ñu doog a ñëw si revue bi demal te ñëw waaw dañuy déglu élément bi nga xamante ne sëriñu lan lañ leen woowee tariyaax de ay charlatan kay pas charlatan moom mooy lan et associé waaw nañ déglu ñu xool lu muy joxe doy na war di leen ziar saa su nekk rek dafay nekk mbégteeg neex ma jàkkaarloog yéen tey nag ma daal di nekk fii ci diwaanu Gambie daal di nekk nag ci diwaan bu ñuy woowee Cakistown foofee nag la ñu daal di ñëw déplacé wu jóge ba Sénégal daal di ñëw fii ci Gambie li ko waral benn sëriñ la ñu waroon a rek daal di jël du ñu tudd tur ndax nag tey dañ fay fekk lu daal di doy waar ginnaaw bi ñu ko waree jël interview ñu fekk fi miracle boo xam ne ku ko gis wala ku ko dégg di nga taf sa gémmiñ ndax nag juróom-ñaari jigéen lañ fi daal di fekk ñu daal di ëmb ginnaaw nag ba ma leen laajee lan moo leen ëmbal lañ ma xamal rek moo di bi nga xam ne rek moom moo ñu doon ñaanal moom moo ñu daal di ëmbal mën ngeen a jàpp ni nag ci biir juróom-ñaar ñooñu ñenn am nañ si jëkkër ñenn ñi nekk ay étudiant ñenn ñi nag nekk li nga xamante ne rek moom mooy ay commerçant balaa wax ji di bëri nag damay daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo dund boobu la ñaawteef ñu daal di ci indi ay leeral soxna si maa ngi lay nuyu. soxna si maa ngi lay fay. ay sant yàlla. soxna si ginnaaw bi ma naqarloo lu ñaaw li nga xamante ni moom moo daal di dal seen kaw ñuy wax ne rek ab mara bu ñëw jóge Sénégal ñëw fii ci Gambie moo leen daal di ëmbal mu nekk nag lu doy waar ana sa borom kër. soxna si yàlla. soxna li ngay laaj pour lan la sori ma laa la wax. loo leen liggéeyante loo leen war a liggéeyante mukk da ngeen topp nit ba biir ngeen topp ko. soxna si maa ngi lay fay. soxna si kan moo la ëmbal. maa sëñ bi ñu doon ñaanal man mi nga gis ni day yàlla xam na ne natt jàmbur laa yore woon am suma njaxare ak sumay njaboot maa ngi juróom-ñaari doom yaakaaroon ne su ma ñëwee sëñ bi na ma dimbale ma ñëw sëñ bi def ma lu may wax nga jox ko sa bopp. lu ma ci xam lu may wax sama doom sax xaw ma ko. soxna si maa ngi laa fay. Gambien nga wala Sénégalais. Gambien laa. sëñ bi moo la ëmbal. waaw. yéen ñu toog fi ñëpp sëriñ bi moo leen ëmbal. suma bopp laa xam de xaw ma keneen de fekk naa leen fi waa xaw ma nag. sëñ bi ba nga ñëw ci moom lan nga ko doon wax lan nga bëggoon mu jàppale la ci. man dama ñëwoon ci sëriñ bi dama amoon problème soo ma ñëwoon ci sëriñ bi ñu tegtal ma fi ma ñëwoon ci moom pour mu defal ma ñaan. ñaan gi dafa rëy. maanaam dala ëmbal. massa soxna si bul jooy ñu lay massawu bu baax ci li la dal ndax ku ne xam na ni nag jigéen moom bu am borom kër bu ko lii dabee dafay daal di metti ginnaaw bi rek dañ lay massawu ma daal di lay bàyyi daal di jàll ci sa moroom yi nga xam ne dal na leen soxna si nuyu naa la. amiin fay. maa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. soxna si dañu ñëwoon fii ci Gambie ngir daal di jël sëriñ bi nga xam ne moom moo ma woolu woon ngir ma jël ko interview waaye dama ñëw fekk ñu ne daal dafa daw li ko waral dafa ëmbal ay jigéenu Gambie ma bëggoon a xam ndax loolu dëgg la. dëgg la man lu ma naqari mooy sama jëkkër bi nga xamante ne nekk bi dafa tukki
ana tey lan laa koy wax da ngay bës xol bi suñu war ma fekk lii ma mel wala ma dégg ko si àdduna bi waaye man lan laa koy wax su boobaa te dara yóbbewu ma ko lu dul natt bu ñu bokkoon am ku lekk xaalis bi ma xarit na ma soo demee si sëriñ bi dinañu dimbale ba kooku dina génne xaalis bi tey lu ñu jural sëriñ bi ba nga ñëwee moom lan la njëkk a wax sëriñ bi wax ak moom mu ne ma ñun dama koy defal ba nga xamante ne nii ku lekk xaalis bi dina ko génnee waaye butéel ba butéel bi ba ma joxee butéel ba laa taw suma sago xamatuma lay def danga ko naan wala danga ko sangoo sangu naa riiw naa naan naa ko lu ne def naa ko waaye daal xoolal tey lu ma jural ñaata yoon nga sekk ak moom li ma sekk ak moom bari na ana lu may wax suma jëkkër suba déggee lii jërëjëf ginnaaw biñ la masawo soxna si yow tamit moom dafa mel ni tout tànk nga doo mag dama bëgg rek nga daal di may jege si yow it ñëwal rek da ngay bës sa xol rek nga daal di wax parce que ku ne xam na ne xale nga da nga toll si jàng mais dama bëggoon na rek nga wax ma tey li nga dund ak sëriñ bi nga xam ne moom moo leen biiral naka nga tudd Fatou Kiné d'accord Fatou Kiné tey sëriñ bi daf la ëmbal waaw waaye mënuma wax lan nga fi doon ut si déedéet da ngay bës xol bi rek soxna si bësal xol bi rek taluma ko sax yow da ngay jàng wala waaw da ngay jàng bi lan nga fi doon ut pour mu ñaanal ma am bac fu mu nekk nii mënuma wax dama sonn massa soxna si massa kon nag sama caméraman yaakaar naa ci yàlla allahu akbar kabira ay ili ñun fuñ dem ay way moytu leen sëriñ si moytu leen bu xaaba yi xawma sorcier yi 7 personnes nga jox leen loo xam ne dañuy tàqalikook seen sago ñii di il faut ñu am ko am compréhension dëgg ngir ñu génn ci situation bi xala borom juróom-ñaari bant yi rek kooku lan lay def lan lay borom këram nekk bitim réew man kooku sax man yërëmu man ki am ay doom ba pare doom yi nekk si koñ bi ñëpp mooy xam leen commerçante bi ñu ne sa yaay dañ ko ëmbal doom yërëm naa leen de kooku koy day toxu quartier ba dem feneen kooku dëkk ba lay toxu laa la wax kooku xëjatul Gàmbi kooku moom na génn Gàmbi rek ut fu mu jëm mu dugg Guinée waaye ñun fan wala mu lañ ñëw jëm Sénégal fan la nit di muccee nag fan la nit di muccee tamit non gis nga nag soxna Ndeye Mari Dabo ñii ñoo feeñ la de yàgg nañ ko fay def nit kay la ilaha illallah ñii ñoo feeñ la tay kay waaye yàgg nañ ko fay def nit revue de presse nañ ko ba taay parce que man benn jour maa ngi déglu émission boobu noonu doon am ci rajo RFM guddi gi waaw nu mu tudd waay kii la sax xaw ma lan de la semaine thème de la semaine waaw kooku nee na xool dafa ñëw si sëñ bi ne ko man mën naa la ñaanal mais nag foog ma sàng la da ngay summee ko ba set ma sàng la nee na mu summee ko ba dese kilote bu ndaw bi mu ne ko foog nga dindi kilote bi tamit mu ne ko duma ko dindi bàyyil nii rek nee na mu commencé koo sàng di ko sàng ba mu yàgg ba toll si partie intime bi commencé nag mel ni di ko tripoté waaw di trembler nag moom moo xam ne kii tàggoon ak sagoom mu ne ko damay sol sama yërëm mu ne ko noonu bul sol xaaral léegi ma pare nee na si la solee yërëm romb ko fa dem yoonam xam nga kooku su fekkoon mënutoon a maîtriser boppam musiba naaru laay xay dana ko xenu day wallaay xay xenu ko dëgg gis nga sénégalais yi nañu yeewu leen ay waay wakkiru leen ci yàlla wakkiru leen ci yàlla mën naa faj lépp xoolal kii fu mu jóge Sénégal la jóge ba Gàmbi ngir defi ñaawteef di wooyee boppam benn sëriñu tariya xaw ma na lañ koy woowee benn charlatan kii la prédateur sexuel la waaye du sëriñ waaw kii prédateur sexuel la defal la butéel naan la butéel bii boo ko sangoo li nga bëgg den ko am butéel boo ko sangoo naan ko nga tàggoog sa sago lum la laaj nga jox ko xoolal kenn lu mu ko tëddee ëpp xamul sax na la toll dañ koy wootal la rek wootal la rek ci butéel lañ koy def heure buñ ko yëngalee nga ñëw wootal la ay allahu akbar kabira kii léegi société la tas
ñooñu tas dootuñu dara dalay dara leer dara ni dara kii bu dara. jëkkëram ki jëkkëram nekk réew ma bu fekkee jëkkëram comprendre ko dëgg ci Sëy ba day tas. sëy ba day tas Hmm? commerçante ba mu mën na caa jógee dof Borom ndax njaboot gi juróom ñaari bant nga xëy say doom ñu naan leen san yaay dañ koo tëf bu amul ndësër laay xaw ma dëgër laay ci dof la jëm borom bag ba ma waxaale wu ma ko daw nag bàyyi leen. ne muy dalay leen di dugaat na Sénégal waaw. ñibbisi na wala mu jàll beneen dëkk rek c'est te. yàlla dana ko weer nag dana ko weer bu ci ko ndar kam fu mu ko Xam naa dul daal fokkee fu mu ko jigéen- yaakaarul sax fa lay amee nag jigéen ku ko toroxal yàlla toroxal la. man ni dana ko weer bëccëgu ndar kam laa la wax ah man de waaru naa ci réew ay mi. ñun fuñ jëm ay ñun fuñ jëm ci àdduna bi fu ñu mais jëm jigéen ñi tamit dañoo gëmul yàlla de. loolu laa wax di ñoom gëmuñ yàlla problème bu ñëw sëriñ ci rek ñoom rek problème bu ñëw ci ñoom amul foog lu ñuy nañu xiraat. charlatan ko mën a régler am na ku lay wax ne demal ci diw demal seetlu ko demal def nangam def nangam boo defee ni dana. léegi Ey, moom ma la waay, yebal waay, ma nga waay, waay, fee waay. toog zen moom ma la Est-ce fa que- yebal xam nga ni sëriñ yi xam dara duñu uuti client mukk dañuy toog seen dëkk nit ñi di leen fa fekk mukk ay oto di gaare ay carte duñu di gaare publicité ñuy ñaanal nit ñi te duñu duñu publicité publicité duñu uti client ah loolu mu am na mais da ngay gis dañuy ñëw si kër Ndeye Mari Dabo loger fi Kaolack si ne man sëriñu damay ñaanalaate léegi Mari Dabo man may wër di wax rek déglul may la léegi su ma la ñaanal soo fexee indi ay nit ku ma ñaanal am nga ci paar ngeen Mari teg Dabo dil dëkk mi naqari bi bu ñu la waxee rek ku ma ñaanal nga am ci paar mu ne ko ngeen teg dil su fekkee 100,000 la dinaa la jox 50 yi 50 la ñuy def maag yow Mari Dabo foo jaar nga coow nga del nga da ngay dem ci sa morom bi rek nga laa ilaha ca natt ba ngay dem Kan mbootaay ga sa mbootaay ga kane sama ka kër nekk sama kër ba xalimaam du laal suuf kooku du nit yaa gis xalima bu du laal suuf waa gis nga boo bindee ba pare foo koy teg du ci suuf si kooku du nit jinne la nangam bagage ya mu yor man la ma wax dama Gis koo naa ko. gis gite ŋaas boo ko defee nag ay kàcc neen sa ña nekkoon sa tontine ba sax du yëpp nga gis kenn dañuy ñëw rang ñooñu bul yemul fa de ñooñu tamit bu leen defalee ba pare yàlla bu seytaane nag muur seeni gër rek ba dara benn kéemtaan am ci rek ñoom tamit ñu ngi publicité affaire yi di wër nag noonu lay continuer di dem te fekk kii la wala xaala xamu ko Mari Dabo dama tiit man ah nit ñi dañu gëm yàlla ñu delloo seen bopp ci yàlla naa ñax leen xawma lu sëriñ di lekk waaye du doon sama 1 franc ah doy na waar de sama 1 franc bu xaaba yii duñu ko lekk fuñ dëkk koñ buñ dëkk sax duma fa jaar ndax mën nañ laa gis sax nga romb ñu xeemem la mu jaral leen lu ne nga romb ñu tibb say tànk liggéey la topp la ba xam foo dëkk jéem faa dugg di def ay affaire innocent ba am la ndax Sénégal lañ nekk rien n'est impossible pour ñoom lépp lu leen seen bët may seen fit du leen ko xañ ay ca baax na mais am na ñoo xam ne nag nee nañ vidéo bi gëmuñu ko comme nee nañ duñ yeew lu ne fàng kay kenn du ko jeex ah am na ñoo xam ne nee nañ mise en scène la pour yee jigéen ñi rek si mani sarlataay lu ne fàng kenn du ko jeex waaw mu ngi noonu lu ci mënta am daal même bu dee ay simulation la sax waaw lii ku ko gis na la yee na la yee boo ko naroon a def boo ko naroon def nga bàyyi ci xel bu baax bu ñëpp bu fekkoon simulation la bu ñëpp dee def nii kon bu xaaba yi kenn dootu leen dégg lem nañ seeni génn dem uti liggéey doy na waar de kay doy na waar de Mari Dabo dama waaru man nga bëggee dégg dëgg rek xaw ban dëkk lañ nekk dama jommi jamet ngi noonu ay ca ci kanam tuuti ñëw ak yéen ci ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci àllarba ji déglooti sunu kër FM seeni kër laa man di déglooti
Il est exactement 8 heures passées de 35 minutes dañuy daal di rek dem ci li ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci àllarba ji dañu koy dooree ak enquête yéenekaay ci crise du secteur de la santé et les sages-femmes à l'épreuve des scandales ñoom nag jamono ji mënatuñoo sax concentré wu bu baax ci seen liggéey buñ sukkandikoo ci Adam mi nee na aujourd'hui je suis traumatisée par n'importe quelle complication rencontrée en salle d'accouchement maanaam bu ñu duggee rek ci bërëb yi ñuy rewle seen fit yi du toog ndax complication bu njëkk a am rek dañuy daal di tiit foog ni jéeye moo cay daal di topp ba tax rek ab formation ñeel wàllum accouchement ñu bëgg leen ko defal ñoom itam ñu daal di rek kay rafetlu ñu wax ak libération yéenekaay la xew ca diwaanu Médina ak Plateau ñaari altercation mortelle lañ fa daal di rek nimmeeku bi ci njëkk nekk na ab xulo boo xam ne dox na ci diggante kii di Zakaria ak ki ñuy wax rek Mohamed Touré ñoom nag ci lu ñu wax rek ci ay dàll lañu daal di jotee ba tax rek kii di Mohamed Touré jàpp Zakaria dóor ko ba mu rek jamono ji mi ngi ci duggante tundu ak dee keneen ki nekk ab chauffeur taxi bu jàpp kiliyaanam dóor ko ba mu dee ci ay loxoom lu ni mel bi ci njëkk mi ngi am ci diwaanu Médina beneen bi am ci diwaanu Plateau ñu wax ak Vox Populi ci manifestation bu opposition bi fas yéene amal tey moom mi nga xam ne rek mooy Cheikh Omar Anne daat nay yàq lu mel ni xamee ñi di responsable APR yi il faudra qu'il reste républicain sinon rek ñoom itam duñu bàyyi seeni loxo ñu leen di malmener nous n'appelons pas à la violence mais ils feront face et il en sera ainsi désormais dañu daal di rek jéem a fayantu ak ñi nga xam ni ñoom ñooy opposition bi ñu wax ba tey wàllum politique Mimi Touré Moustapha Niasse ak kii di Idrissa Seck ñoom itam dañoo daal di rek woo kii di Ousmane Sonko ak ay jege ñaaleem ñu daal di delloo ci seen xel ndax lu ni mel dara rek jaru ko fi l'observateur yéeni kaay ba tey ci yeewi askan wi aux heures du destin ñoom itam li ñu xamle mooy ça passe ou ça casse day jàll rek wala mu yàqu ak enjeu politico économique yi nekk ci réew mi de la manif de toutes les peurs ci li nga xam ne rek mooy diwaanu Dakar la pouvoir prêt à contrecarrer les plans de Sonko et compagnie ñu wax ba tey ci la nga xam ni moo xewoon te diwaanu Tivaouane ak fukk ak benn bébé yi nga xam ni ñoo fa daal di rek ñàkkoon seen bakkan moom doyen des juges aux trousses de l'électricien et de celui qui l'a engagé mi ngi ci seeni tànk di ko daal di topp modernité ci li nga xam ne moo jëm ci cérémonie yi am ci diwaanu Sénégal ay coppite yu yees yu ñuy nemmeeku lu ñuy wax ay anytime bridal ak lii di show waaye tam mariage yi nga xam ni lañu ci dépensé ci koppar rek day jéggi dayo ak réew mu metti mi ñu nekk le témoin quotidien moom itam ci manifestation bu opposition bi la daal di xëy Dakar retient son souffle jamono ji nag noyeetul ndax la police et la gendarmerie dans l'opposition a réitéré sa détermination à marcher avec ou sans autorisation qui dit Khalifa Sall, nos enfants, parents et amis seront en première ligne. Idrissa Seck moom mi ngi dénoncé li nga xam ne rek mooy demande à l'État de prendre ses responsabilités jamono ji ba tey ci Sud Quotidien li nga xam ne moom la opposition bi fas yéene def rek moom la ñu daal di xëyee ak Yewwi Askan Wi prend la rue grande mobilisation contre l'invalidation de sa liste nationale niki tey rek la ñu koy daal di xamle Les Échos yéene kaay ci fësal ci li nga xam ne moom mooy ba tey wàllu marche bi un mercredi de tous les dangers ni ñu ko fësale woon ni ki démb rek ci ëttu yëglekaay yi rassemblement de Yewwi Askan Wi aujourd'hui à la place de la nation muy opposition bi nga xam ni rek ñoo fas yéene wàcc ci mbedd yi le pouvoir sonne la mobilisation tous les jeunes convoqués à 15 heures au siège de l'APR jusqu'à 2h30 du matin le préfet iPhone sur l'autorisation ou non ndax da koy accepter wala déet ba ñaari waxtu ci guddi rek moom mi di préfet mi ngi woon sëgg ci boobule dossier waaye tam wàllum tàggat yaram moom Les Échos daat na ci xëy les Lions font peur Aliou Cissé plaide pour le report des éliminatoires de septembre
ndax nee na bu ñu ko ci joué rek yu bari ci équipe yi daal di dem ci compétition mondiale ba duñu am temps wu préparer li nga xam ni mooy seeni joueur source a ci li nga xam ni mooy manifestation bi itam ci la daal di xëy Dakar sur des braises ak askan wi nga xam ni jamono ji nag seeni fit mi ngi ci seen digg bopp ndax la fa nar a am niki àllarbay tey jii bu ñetti waxtu ci ngoon jotee sommation servie à Tahirou Sarr moom itam ci wàllum li nga xam ne mooy rebondissement dans l'affaire des 94 milliards yi ñu koy toppee Walf Quotidien ci manifestation bi ba tey ci la daal di xëy le défi de la mobilisation Sonko charge le conseil constitutionnel gannaaw ba ñu leen lànkale seen liste nationale ne duñu bokk ci législative yooyu les hausses des prix des denrées alimentaires des économies redoute une inflation maanaam yokkute gu metti rek la ñu nar a am ci réewum Sénégal ñeel dund gi nga xam ni moom la askan wi di jëfandikoo le mandat ba tey ci décision du conseil constitutionnel climat politique tendu Yewwi Askan Wi charge waaye kii di Benno Bokk Yaakaar ñoom nag ñi ngi tempéré maanaam di wàcce li nga xam ne rek mooy tension yi bay def rek appel à la raison ñi nga xam ni ñooy ku jekk politique gi ñu wax ak alerte quotidien ba tey comme ni ko ëtt yëglekaay yu bari xëyee l'inévitable combat de rue à Dakar moom Khalifa Sall Cheikh Ahmed Tidiane Youm et Déthié Fall déjà cuisiné à la place de Médina à la police plutôt de Médina Gëm Sa Bopp rejoint le front. Idrissa Seck retrouve sa voix. Le Conseil constitutionnel a dit le droit vers des lendemains préélectoraux incertains au Sénégal muy ay mbir yoo xam ne rek yëpp mi ngi daal di rek nekk enjeu bu manifestation boobu rek amee ci diwaanu Dakar ñu wax ak finance publique yi moom Abdoulaye Daouda Diallo daal di nay xam ne l'État a mobilisé 702 milliards ngir dugal ko ci wàllum li nga xam ne rek mooy financement public au bord du précipice rapport de force entre pouvoir et opposition. Yewwi arrache son autorisation et évite le piège de l'infiltration Sonko sur le pied de guerre qui dit amnésié par les dorures du pouvoir. Les leaders de Benno sortent enfin de leur torpeur ngir rek ñoom itam faire face à l'opposition. Bés bi le jour ci li nga xam ne mooy risque de violence lors de la manifestation de Yewwi Askan Wi attention lañu daal di rek fësal ci toutes les oreilles vers le préfet ndax da koy rek autorisé wala du ko def ci boobule bés. Grève dans la santé la F2S décrète 72 heures de grève dàbbaleeti nañ li nga xam ne rek mooy seeni grève ñetti fan lañ daal di rek fas yéene banque seeni yoxoo ne duñu dugg ci l'hôpital yi fas yéene fa liggéey. L'As quotidien moom itam ci de l'électricité dans l'air maanaam courant rek moo nekk ci jaww ji jamono ji ak manifestation bi ku jéggi fas yéene amal ci mbedd Dakar yooyu le mercredi de tous les dangers lañu daal di rek xamal. Li quotidien ci tension préélectorale l'escalade bi nga xam ne rek mi ngi daal di yéeg bu baax a baax gannaaw ba conseil constitutionnel lankale liste Yewwi Askan Wi ci niveau national. La population entre rejet et approbation ci boobule Afrikajom plaide l'autorisation de la manifestation moom nag day sàkku ci préfet rek mu autoriser boobule manifestation laata jéeyi di nara am ci boobule bés. 24 heures yéeni kaay Bougane dénonce le mutisme de l'Union européenne ak lii di l'USAID ci li nga xam ne rek mooy seen pétiment ci li nga xam ni mooy démocratie bi di dugal seen loxo rek jàpp nañ ni ñoom ñoo gën a yokku tax rek mu yàqu. Tribune yéene kaay ba tey l'opposition fait face aux fossoyeurs plutôt de la démocratie ñi bëgg salfaañe li nga xam ne rek mooy suñu démocratie ñoom la kujje gi fas yéene jàkkaarloo rek niki tey. Enfin avec ce régime devient une nécessité muy ay kaddu Bougane Gueye bi nga xam ne mi ngi dal bu baax kiitu njiit réew mi Macky Sall. Direct News le DG de l'IPRES et Mame Boye Diao traîne
traîneau au tribunal ci scandale foncier ba nekk ca diwaanu Almadi ñoom ñaar ñi nag jamono ji yoon mi ngi daal di rek nekk ci seen ndoddu ngir ñu leeral yooyu le suuf yu ñu bàyyee ko ca diwaanu Almadi les prévisions économiques de la Banque mondiale ak crise bi nga xam ni moo nar a am ci àdduna bi waaye tam diwaanu Sénégal moom duñ ci des ginnaaw ak denrée alimentaire ci les prévisions économiques diggante 2023 ak 2024 marche pacifique aujourd'hui Rewmi Quotidien ci la xëy Yewwi presse sur tous les plans di éviter piège maanaam bañ a rek gis ay samba boy yuy dugg ci yooyu le mbooloo di ca jaxasoo ngir def ay ñaawteef tué au couteau ci li nga xam ni les 3 agresseurs d'Ibrahima Kane voulaient faire la fête ci ki nga xam ni moom mooy jëmm jooju li gannaaw ba ñu ko faatee ca bërëbu liggéeyukaayam le quotidien moom itam ci appel de Yewwi à manifester aujourd'hui place à l'obélisque ci li nga xam ne rek l'obélisque muy risque yi nga xam ne rek moom moo nar a am ci yooyu les manifestation bu askan wi rek génne def seen participation ci boobule bés ñu wax ak le soleil quotidien les futurs autour du service public de l'audiovisuel muy ab bërëb boo xam ne rek moom lañ fas yéene sampat ngir ñii di RTS mën ca liggéey ni ki démb lañ doon amal pose première pierre bâtiment bu yees bi ñu nar a rek déplacé wu en plus des nouveaux locaux la RTS va bénéficier d'un autre statut après le transfert de la fonction de diffusion à TDS SA vers la finalisation du décret d'application du code de la presse accordant des avantages financiers à l'éditeur public national de la communication audiovisuelle niki dem moom jiitu réew mi rek moo ko doon amal boobule pose première pierre ci wetu kii di Mamadou Racine Talla bi nga xam ni moom moo jiite bii di RTS l'évidence yéeni kaay ba tey l'opposition engage la guerre contre le régime gannaaw ba ñu ne rejeté seen liste dañoo fas yéene rek wàcc ci mbedd Dakar yi reprise du trafic ferroviaire sur l'axe Diamniadio Thiès Tivaouane le Sénégal en Inde et l'Inde nous un nouveau partenariat jëm ci li nga xam ni mooy wàllum raay bi dox diggante Diamniadio jaar Thiès ba fii di Tivaouane ñu wax ak tàggat yaram la chance du champion ndiki démb gannaaw seen jongante ak lii di Rwanda ñu daal di koy gagné ci temps réglementaire yi benn bal ci dara ci loolee sax moom Aliou Cissé ci la sukkandiku bay sàkku rek ci li nga xam ni mooy CAF ñu daal di rek wala bokk FIFA ñu reporter li nga xam ni ñooy éliminatoire yi ngir may 5 équipes yi woon nar a dem ci coupe du monde bi ñu gën a mën a préparé wu record yéene kaay ba tey ci CAN 2023 bi ñu dëkkmal ca Côte d'Ivoire diggante Rwanda ak Sénégal les Lions évite le guêpier des guêpes maanaam ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Rwandais yi ci li nga xam ne rek mooy ba tey tàggat yaram moom entraîneur bu Rwanda niki démb daa mer ba foto ci résultat yi nga xam ne rek lii di équipe am def na ko sport plus ba tey le Sénégal ba le Rwanda sur le gong maanaam ci temps additionnel yi rek la daal di amee ab penalty dugal ko baseball les joueurs de Floride refusent de porter le drapeau LGBT dafa mel ni rek nekkul ni Idrissa Gana Gueye moo bañ a rek ne du sol lii di drapeau LGBT yi ñii nag ay joueur baseball lañ fële ci diwaanu Floride ca Amérique dañoo lànk ñoom itam ne duñu sol li nga xam ni mooy mayo yu am lii di couleur LGBT sunu lamb la ñu koy jeexale Zalba sur le combat du 19 juin Sokh peut créer la surprise contre Franc muy ay affiche yoo xam ni moom lañ nar a am ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin bi ñu dëgmal mu ngoog El Birahim li ma gënoon a fës ci li ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci yaatal gi dégloo di
sunu kër FM seeni kër laa mën na dégloo ci sunu kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal sunu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi xëyee ci àllarba ji gannaaw bañ ci noppee rek dañuy daal di dem diwaanu Fatick jëm ko seeti moom suñu correspondant boobu di Matar Diouf moom itam comme chaque mercredi ni ñu koy defee mu ñëw ak ñun ci actualité phare yi am foofule ci diwaanu Fatick ak li ko wër ñu ci mën di rek ñu itam sukkandiku di xam lan moo xew ci diwaan boobule comme ni ñu koy defee ci diwaanu Kaolack ak li ko wër am naa ne bu jàppandee rek daañu ànd ak moom waaye le temps que ñu koy jot dañuy daal di rek wax Cheikh Tidiane gis nga secteur de la santé jamono ji ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ñenn ñi ngi grève mais ñi di sage-femme yi jamono ji seeni nelaw àggatut ndax bu ñu nekkee ci salle d'accouchement yi dañuy paniquer dañuy patiner te defe naa ne réewle àndut ak panique ba tax rek ñuy sàkku ñu defal ñenn ñi ay formation ci wàllum li nga xam ne mooy accouchement ndax dafa nekk loo xam ne dafa xaw a délicat jamono ji daal seeni nelaw daal doyatut ñoom sage-femme bi waaw xam nga on est dans un pays de droit et de devoir wàllub santé di fi su waxee le président di def ay moyens mais ba tey la qualité l'esprit sénégalais ça reste le type de sénégalais qu'on veut toujours ça reste dans nos administrations le comportement bi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi comportement bu salte bi mi ngi ci biir administration yi parce que quand je parle du déterminisme naturel c'est-à-dire nit ki muy àndal wala ki muy gis kooku rek lay topp wala déggoo ñu naan la diw de yaayam moo ko yar nii la mën a mel parce que daf ko déterminer ki ngay nekkal lu bëri toujours kooku da lay déterminer donc moo tax ma ne la du question de dañuy patiner mais imagine toi Ndeye Marie comportement yi ngay gis ci biir kër yi imagine toi boo génnee sa biir kër yaradi ko mel yenn meli nga dem ci hôpitaux yi wala nga dem ci mairie ba wala nga dem ci tribunal yóbbaale fa yaradi ko googu yéen ñaar ka nga dajal mu yaradi ko da ngeen di dem rek mais du ngeen trouver terrain d'entente il faut qu'on se dise la vérité àdduna dafa doon loo xamante ne nit ki li muy gënee nit ki mooy su la nit ne maa la gën laaj ko ku la yar c'est ça le problème Sénégal dañu am problème éducation de base problème mu mœurs dinañ ci continuer waat dañuy dem Fatick jëli ji ko moom Matar maa ngi lay ziar sëñ Matar salaam Ndeye Marie maa ngi lay jaar bu baax baa yaa ngi am jàmm ça va alhamdulilah sant yàlla ana waa Fatick ñoo ngi rek di waaj nawet ana cere ji maa ngi ko tiim nii de moom nga tiim noonu waaw kon Eli jàpp na la tey tey moom maa ngi ko tiim nii tey de Eli dara jàpp nii kon lan nga ko booleel loo booleel cere ji njorndi meew lacc di lacc rek meew la donc kosam kosam bi la waaw yàq ko cere ji muk très bien foofu la yéen non loolu moom duma la jàpp moom loolu moom c'est normal non c'est très normal kay ay ja ma jàppee xam nooy def sa bopp yow moo ma jaaxal non meew bee la sauvé rek meew bee la sauvé ma ne meew bee la sauvé moo tax ma def ko waaw très bien gannaaw bañ la ziyaare Matar ana lan moo gën a fës ci wàllu actualité ci semaine bi foofu ci diwaan Fatick waaw jërë ngeen jëf sunu Kër FM Ndeye Marie maa ngi leen di nuyu Elimane ak Tanso ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ci plateau bi
gën a fa ci Fatick nag mooy démb lañ doon magal li nga xam ne mooy fanweeri édition seede bi nga xam ne Buur Siin Kumba Ndoofeen ma dem seedoon na ko Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ci nit ko xam ne du nitu ay nitu diine la gannaaw bi nga xam ne tubaab bi da koy tuumaanoon ne Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul dafa jël ay armes pour préparer li nga xam ne mooy résurrection loolu nag bi kii réunion bi nga xam ne moo amoon ci Ndar ñëpp jàppale tubaab bi ba mu des ki nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen ma dem moom rek moo nekk ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba xamooñ ko dara lu dul jaamu la total la ak toppaloo ay taalibam loolu nag moom la ñu doon magal démb nekk démb li nga xam ne mooy commune bu Jaxaaw ci teewaay ki nga xam ne mooy ministre d'État Mbagnick Mbaye Ndiaye jiite woon délégation gouvernementale bi ak ki nga xam ne mooy gouverneur de la région de Fatick madame Seynabou Gueye ak ñi nga xam ne ñooy délégation bu rëy bi nga xam ne ñoo jógoon fii dem fekki ki nga xam ne mooy maire bu Jaxaaw du bees bi Thierno Sylla ci discours nag ñi nga ñëpp xam ne ci lañ parole dañoo ñaax askan yi ñu roy ci li nga xam ne mooy discours dëgg bi nga xam ne Buur Siin Kumba Ndoofeen wax na ko ci kanamu tubaab bi ndax Sénégal comme ni ko abbé Alphonse Tine bu Kaolack wax woon ci événement boobu nga ne passé Sénégal léegi ambaaj bi ak fen bi dañoo bëri ba nga xam ne dañ jàpp ne loolu lu normal la mu nekk loo xam ne li yooyu dañu leen envoyé ci kanam tuuti ngeen doon ko dawal ci journal bi nga xam ne moom lañu am ci rajo Sunuker FM bi léegi ndey maa ci xibaar yi nit ki bërk dëmb nag ki nga xam ne mooy Khalifa Faye nag ñu gën koo xam ci Khalifa Wachacha maanaam mooy góor bi nga xam ne mooy tëgal fii président Macky Sall bi nga xam ne mooy région de Fatick actuellement mu nekk fële ci théâtre national Daniel Sorano moom nag dafa amaloon li nga xam ne mooy sargal ministre Matar Ba li nga xam ne moom lay liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci ministère des sports ak ci fi nga xam ne mooy mairie bu Fatick loolu nag mu ngi tombé gannaaw bi nga xam ne lii di Coupe d'Afrique bi trophée continental bi mu ngi ñëwoon fii ci diwaanu Sine loolu nag Khalifa li mu ko njëkkee mooy def wàcce kaamil ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak kii di ministre des sports Matar Ba mu gën ci xam ne kii di Jules Faye ak ki nga xam ne mooy artiste bu mag mu dëkkoon fii ci Fatick ci Sémouñing mu faatu daaw ci noonu ci ngoon si ñu amal benn sargal bu mag meeting boo xam ne mu nga amoon ci Bergerie du Sine ak concert bu rëy boo xam ne kii nga xam ne mooy Momo Dieng ak Bass Thioung ak artiste bu bëri ñoo jógoon Dakar boole ko artiste yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Sine pour xumbal dëkk bi ba léegi ci xibaar yi ñu dem fële ci commune bu Sokone ki nga xam ne mooy maire ba di Abdou Latif Coulibaly moom nag dafa amaloon li nga xam ne mooy ndaje bu ñu wootee la gestion foncière maanaam ñu xool képp koo xam ne am nga suuf ci diwaanu Sokone nga signalé wu nga ñëw toppatoo ko mu nekk loo xam ne lu am solo la nga xam ne fii sax ci Fatick yaakaar naa ne commune Fatick waroon nañ ci roy parce que ci Fatick Elimane dafa bëri ay poches yu bëri yoo xam ne kenn xamul ku leen moom moo tax dëkk bi dafa bëri ay précipice yooyu gën a bëri mu nekk loo xam ne aussi askan yi ñu ñaan képp koo xam ne yaa ngi am fii terrain Fatick nga ñëw toppatoo ko wala boog nga sakkal ko pexe ba léegi ci xibaar yi ñu jàll fi nga xam ne mooy Ñaaxaar nag nga defoon délégation bu rëy niñ ko xamee dem fi nga xam ne mooy Popenguine délégation bi nag mën nañ jotaañe ñi nga xam ne mooy Alphonse Diouf nekk journaliste ci RTS nekk aussi koo xam ne dafa yëngu bu baax a baax ci li nga xam ne mooy dem ci activité sociale fii ci commune bu Ñaaxaar élément lii daal moo gën a fa ci Fatick ci semaine bi xibaar yi jaajëf Matar moom mi nga xam ni moom mooy nekk foofule ci diwaanu Fatick El Ibrahim di ñu dégtal li nga xam ni mooy xibaar yi saa su nekk rek gis nga li muy dikk ak ñun muy trophée bi muy trophée tour bi nga xam ni mi ngi wër bàyyeekoon Fatick jaar na Kaolack dem Guinguinéo dem fi nga xam ni mooy diwaanu Nioro waaye itam ci li nga xam ni mooy gestion foncier li nga xam ni moom la maire bu Sokone def di Abdou Latif Coulibaly dafa nekk lu am solo Elimane parce que xamul tax gestion foncière maanaam suuf dafa sax ci xol moom comme ni xaalis mel la donc bu nit ki amee ay terrain donc c'est normal nga wax ko balaa nga koo jël di ko utiliser à des fins publiques wala dara mu def convocation moom loolu la sàkku képp koo xam ne am nga suuf ci diwaanu Sokone nga ñëw
lijjanti ko indi këyit yi wane ni am nga fi suuf indi firnde yi wane ne am nga fi suuf ñu mën laa xoolal nuñ lay délimité wala nuñ lay nooy tabaxee sa nooy defaree entouré sa suuf ba nga xam ni bu dara amee yow doo ci bokk mais parfois tamit am askan wi ñooy teg seen boppu coono parce que mënumaa am suuf pendant des années ma bokk fa lijjantiwuma ko clôturuma ko lijjantiwuma papier yi defuma dara mu mel ni c'est à usage public ba dara ñëw nga bëgg a réclamer say suuf problème day am parce que bu fekkoon da nga ko réclamer avant déclarer ko ci mairie bi jël say papier denc bu lotissement amee wala nutadi sax ñuy lotissé yow doo am problème mën nañoo bañ a lotissé waale sa kër parce que am nga ko déjà donc c'est boo xam ni mairie yëpp war nañ koo def parce que am ñoo xam ne seen maama leen may suuf bàyyi ko fi ñii seeni papa moo leen may suuf bàyyi ko fi ñii ay bonne volonté ñoo leen may suuf bàyyi ko fi il faut que ñu def ko gérer ko gestion foncier boobu ñuy wax muy boo xam ne wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko ci venant de Abdou Latif Coulibaly di maire bu Sokone il faut que nit ñi dem di jëli seen suufi tamit dañ dem jëli seen suufi moo gën balaa problème di am ñu naan waa nguur daf ñoo jaay doole wala dañoo nangu suñu suufi ak leneen ak leneen mën naa ñàkk ne ko mën naa ñàkk nañ dem jëli seen suufi yéen waa Sokone Latif Coulibaly nee na ngeen ñëw toppatoo seen suufi moo gën de eli toppatoo na bosam ba tabax na ko waaw gën ñëw de waaw parce que gars yi jamono yooyu dafa am suuf yoo xam ne ñu ngi ko fa doon nangu am kenn koo xam ne sax nee na moom nangu nañ suufam ba léegi mu ngi topp ci ginnaawam di daw te lu mujj fenn mën koo jot kon loolu balaa mu la ciy fekk yàlla def na am nga sa terrain wala am nga sa suuf lijjanti ko ba si papier mu génn nga dem dooma ñaal déclaré def yëpp waaw nga tabax ci même bu dee benn néeg sax waaw bàyyi ko foofu ñu xam ne kala kii bëgg fii am na ko fi dëkk waaw mais nag bàyyi ko noonu mu nekk terrain vide te nit ñaa ngi bëgg fu ñu dëkk nag waaw doy na waar de yàlla dimbali daal ñu xam suñu devoir te di ko def voilà ay tax li ma doon wax sànq rek Cheikh Tidiane Ely Birahim muy jamono ji sage-femme yi secteur sanitaire bi yëngooti na waa F2S ñoom ñi ngi en grève ñetti fan lañ décrété mais sage-femme yi nga xam ne ñi ngi ci yenn hôpital yi ñoom jamono ji ne seen nelawutuñ sax ba yandoor parce que bu ñu gisee benn complication ci wàllum accouchement dañu foog ni jéeye am na et pourtant c'est pas tout le temps nga ngay am loolu mën nga assister nit ki teewul mu am complication parce que liñ naan accouchement moom suñu borom rek moo ciy def jàmm waaw suñu borom moo ciy def jàmm nit ki mucc ci jàmm mais teewul médecins yi dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba bu complication amee ñu mën a ko évacuer soit dañ koy césarienne wala dañ koy taxaw même bu fekkee ni parfois assistance bi day xaw a manqué mais daal tamono ji ñu bari dañoo traumatisé wu waaw ndax jiyee yi fi jot a xew yëpp tax na mënatuñoo nelaw mënatuñoo sax maanaam concentré wu ci accouchement yi normal waaw loolu de Marie Dabo man li ma ciy jàngat rek mooy li jot a xew rek lépp lu mënta am nag tamit nañu xam ne ñoom it ay doomu aadama lañu bu fekkee am na si ñoom ñoo xamante ne bii defuñu formation wala seen njàng soriwul am na si ñoo xamante ne aussi jàng nañ fa ñu war a jàngee am nañu formation bu ñu war a am ñu mettre à l'aise ñu mën a def seen liggéey nu mu waree parce que tey jii liggéey boo mënta nekk rek boo nekkul en l'aise doo ko mën a liggéey nu mu waree tey jii micro bii nga xamante ne bi yaa ngi ko yor ni di addu nit ñi di déglu su fekkoon ki nga xamante ne moom mooy borom kër gi da daa teg pression yemale la fa nga war a yem dafa am loo xamante ne boo fa tolloo rek da nga naan voilà mooy loolu da ngay patiner ba dootoo mu def lu baax ñoom nag kër docteur ñun képp ku wopp rek li ngay njëkk a daj mooy dem kër docteur kon ñooñu noonu dañ leen war a bàyyi leen ñu nekk en l'aise ba ñu mën a def seen liggéey nu mu waree peut-être nag am na loo xam ne jot na fee xew loolu nag am na lu ñu si jot a saafara xam naa ne tamit loolu bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñoom ñu gën a tiit parce que ñu ngi yaakaar ne rek bu ñu defee benn heure bu ndaw rek ñu ngi ci kaso gi parce que gis nañ seeni morom yoo xam ne jàpp nañ leen tëj ci kaso gi di wax rek ñoom jarul ñuy tiit képp ko xam ne rek def nga sa liggéey nu mu waree
sa liggéey def nga nu mu waree même boo ci amee ndog loolu kenn du la ci yóbbu kaso parce que kër docteur moo mel noonu waaw parfois malade da ñëw ngeen faj ko mu wër dem ñibbi këram parfois aussi malade ñëw ngeen foofu la bakkanam foofu la ñu yemale woon bakkanam mu yem fa loolu mënu leen ci dara loolu ndogalu yàlla la mais daal li ma mën a wax moom mooy que def leen seen liggéey li ngeen jàng ci école bi ngeen tari ko foofu noonu ngeen def lu mu waree ku war a mucc bu ñëwee na ngeen ko muccal ci jàmm boo leen ko mënee muccal te fekkee parce que loolu moom mooy seen mission parce que ñoom tamit parfois bu ñu sauver malade nii fekkee docteur dëgg day kontaan ci loolu parce que day mel ni benn mission boo xam ne dañu ko dénkoon nga matal ko waaw man gis naa benn docteur boo xam ne nee na moom képp koo xam ne am nga malade te muccaloo ko da ngay gis da ngay am déception su fekkee docteur nga da ngay am déception voilà kon ñoom loolu moom mooy wane ne ñoom bu ñu amee malade ñu muccal ko rek victoire la ci ñoom ndam la ci ñoom kon vraiment gàcce nga la mag waa kër docteur parce que tey Mari Dabo yow tey góom buñ la ko joxoon pour nga faj ko mënoo ko faj parce que da ngay tiit deret ab duñ nekkul ñëpp ko ñeme am na ko xam ne bu blessé woon tey deretam commencé génn sax commencé naa tiit ci boppam kon xam nga ne ku tiit sa jëmm bopp yow doo mën a faj sa bopp tey nag imagine benn accident bu am da ngay gis accident boo xamante ne nit ñi ci boppam ñu fa xamante ñoo tiim ñooñu nga xam ne ñoo def accident duñ leen sax mën a xool ndax gravité bi léegi nag buñ ko yóbbu ci docteur bi moom dina ci def kémtulaay kàttanam ngir faj kooku noonu tey nit bu gaañoo ñoom ñoo koy defar ba pare doo ko yóbbu ci morgue bi ak yeneen yoo xam ne ñoom ñoo koy chargé gis nit blessé na fii ba tànk bi néewi def dëtt ñoom ñu jàpp ko ratt ko ba mu set wit jàkkaarloog moom di ko gis faj ko ba mu wër peng yow mi borom góom bi sax ñeme woo ko sa tànk am problème ba ñu war koo dagg ñoom ñoo koy jàpp dagg ko faj ko ba mu wër peng kon docteur tamit dafa am benn mission boo xamante ne bi saawaay bu am solo ñu ngi ko ciy def pouvoir la de boo xamante ne saawaay ñoom bu ñu xëyoon tey lànk ne duñu liggéey problème day am problème day am de ñëpp am problème de voilà ndax boo bëggee mucc gisoo ko la réewle sa bakkan xaj na ca voilà de accidenté sa tànk nar a yàqu gisoo ko la faj day dëpp tension diabète yëpp maladie yëpp foog kër docteur kon ñoom tamit dañ leen bàyyi xel bu baax a baax ñu mettre leen traumatisme dans les très bonnes conditions ñu mën a def seen liggéey nu mu waree ku jalgati nag jalgati moom ñu sifaay la ñu teg ko ci yoon ku jalgati moom dañ lay sifaay mais am na ñoo xam ne jalgati wuñ defuñ dara parfois nag Sénégal bu dara amee dañuy jàpp jël lépp lu généraliser ko ne docteur te fekk ñëpp melul noonu waaw ne nag li gars yi di wax rek benn pomme de terre bu yàqu si saaku moom mën na yóbbaale yëpp waaw te fekk yëpp yàquwuñ nag loolu tamit lu mat a bàyyi xel bu baax a baax soxna Ndeye Mari Dabo ayca muy noonu Cheikh Tidiane waaw comme ni ko Elimane waxee rek benn pomme de terre bu nëpp mën na yàq lépp te li may wax à chaque fois secteur santé bi boo gisee mu am problème maanaam comportement yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku en cette période ci kër yi moo dem ba répercuté wu ci santé bi ci administration sénégalaise sax autant pour moi parce que damay faral di wax naan bu la nit ne maa la gën laaj ko ku la yar te maanaam muy médecin bi muy président de la république bi muy ak ku munti doon même ba ci suñ soi-disant homme politique yi sax boo xoolee seen comportement da ngay xam ne ñi amuñ sax yar ci nit ñi parce que yenn propos yi bu ko nit di tenir kooku da ngay xam ne ci il est égoïste boppam rek parce que bu ma yaakaare ne booy défendre nation wala ngay défendre di wax jàmm yow da ngay basa dëkk bëgg dem taal dëkku jàmbur waaw à chaque fois noonu la donc médecins yi nañ jàppale askan parce que askan wi la majeure partie dañoo feebar te xam nga rek ni ko almaxtum doon waxee bu ñu demee ba jamono joo xam ne hôpital yi mooy gën a feebar que nit ñi donc ñu xam ne daal ñi ngi ci mujjeeg jamono jeexital ba pare tamit Ndeye Mari da nga war a xam ne nos soi-disant sages-femmes il faut avoir l'amour du métier parfois tamit da ngay gis sage-femme boo xam ne day jaar xale bi day takk jabar mu ne ko yow de maa la réewle sa yaay keroog maanaam kooku day dem ba day
sage-femme da koy mujj def comme ndox muñ naan maanaam da ngay gis jigéen da daan am doom mooy jënd ordonnance yi mooy def lépp ba jëkkëram ñëw comprendre nga di ko assister xoolal ñooñu tey toroxuñ parce que ca la nga yor ca nga mën a dimbale doomu aadama yi kuy dund la ñuy dimbale ni ko Iran Ndaw di waxee nit ku dee leen nga ko mën a ñaanal ko donc booy dund ci lañ la mën a woo téléphone pour jot la ci lañ la mën a contacter yónni la fenn wala leen mais nag Sénégal kenn ku nekk da nga bëgg succès wala parti benn nañ ma bëgg parti bi buñ ma bëgg mooy loolu donc nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moom daal moom la ñuy def waaw moo tax daal man moom li may wax Ndeye Marie dama koy wax nit ñi di ma dégg nañu xoolaat yarin ji bu baax a baax nañ ko xoolaat wax donc loolu daal laa am ci lu may wax noonu de waaye daram bi am ci diwaanu plateau chauffeur taxi bi de jàpp client ba dóor ko am dee ci loxo démb la am ci ay 20 heures waaw chauffeur taxi ba jàpp client jàpp ko dóor ko bam dee ci loxo xamaguñu lan moo ko waral déedéet waaw un taximan assène des coups mortels à sa cliente d'une 50aine d'années décédée devant sa fille ci kanamu doomam ak chauffeur bi no comment bam faatu ma ne ko no comment nag sama ridaaw ñun moom fi mala yi di fi ne nii nag moom fi ne nii xamatuñu gëm naa ni fi ne nii ay mala lañ yor waaw doomu aadama léegi gannaaw dem nañ ba jikko mala lañ yor yàpp nit ci taxi war ko yóbbu destination waaw ak lu ngeen mënti jote waxtaan wax leen ko mu jeex ngeen continuer seen yoon yaa ngi yor taxi taala sa taxi dem gendarmerie wala ko police waaw fekkee nangu laa fay nga jubal moo ak police boo demee mu fay la kese mu ñibbi nga ñibbi mais nga ne yow yaay fajal sa bopp doo ko ci kanamu doom en plus ba mu dee waaw da nga wàll de Sénégal léegi règlement contre commencé am ku ci nekk léegi da ngaa bëgg a nekk sa gendarmerie bopp te gendarmerie ak police yi ñoom kenn tegu leen fii pour ñuy dóor wala ñuy reyaate ñooñu dañ leen teg fii pour ñuy arrêté nit ñi di leen yóbbu di leen garde à vue bu procureur def liggéeyam léegi nag yow nag boo bëggee na léegi yow di fajal sa bopp xamatuñ fu Sénégal jëm soulèvement populaire de fi ne nii moom voilà moom lañu ragal lu na de léegi dañ ko jotal sax jar na tiit ne léeg-léeg su ma xëy si damay gëstoo rek day mel ni kuréel wóoratul di ndax nit mën naa jóge fee fël ndax fan yee ci ginnaaw rek benn élément UCG fee diwaanu Thiès benn waaye riire fee jàpp yet bi fëgg ko ba ndaw si tombe ba ndaw si seen kopp te ndaw si neen mun laa wax li la joteeg moom gisul sax waaj bi muy ñëw dóor ko ba di ko diri te koo xam defu la waxu la doy na waar de ma daal fi mu daal man daal ma xamatuma lan la chaque jour daal bu yàggee tuuti moom dootuma génn suñ kër waaw benn information bi mooy am si dëkk bi mooy diw rey na nit diw rey na diw rey na nit benn information bi chaque jour moom mooy nekk si xeetu yenn kaay man léegi nag fa lañ jëm ak ñun loolu musuma toog benn jour te gisoo ci journaux yi crime wala viol wala vol wala détournement musoo toog benn jour gisoo yooyu moom moo fi am de yooyu keese moom moo fi am ci Sénégal bi nga xamante ne saa waay axiru zaman gi nag fi ne ni gëm naa ko dëgg axiru zaman yëpp gis daawoo ko dégg man may nekk xale daawoo dégg ay rey daawoo dégg ay siifaate daawoo dégg ay xuloo yu bari mais léegi si dañ ko def routine quotidienne daal doy na war de routine quotidienne daal lañ ko def chaque jour rek kaa bu bees bay xew ay dóor client nga dóor ko am dee ci kanamu doomam bu jigéen ñi kii keneen ki jàpp morom ji dóor ko mbëgg a dee ndax lan ay daal dëkkandoo ay daal waaw après une dispute autour des nouvelles chaussures de son voisin yaa ngi dégg de chambre à la Médina Mohamed Touré 24 ans a attendu que Zakaria Camara 21 ans dorme pour lui administrer plusieurs coups de gourdin sur la tête ci ay daal dëkkandoo yow moom moo daal lii du say daal sëb dëkkandoo ko moom tax nga jàpp doomi jàmbur ji dóor ko ay gourdin ci bopp ba mu nekk ci diggante dund ak dee
xol bu bon moo nar a yóbbu Sénégal instant bi gis nga Ndeye Marie moo tax damay faral di wax sax bu kenn discuter ak nit koo discuter mu commencé di mer ba ko fa yee dootuma waxtaan ak kenn. romb ko fa daal dem sa yoon waaw parce que li may wax à chaque fois rek nit ñi dañoo xaw a doy waar weesu waar gi. te nu ma ko mën a waxee parce que violence yi dafa bëri Sénégal il faut que ñu wax ci trop trop ñan ñoo ci war a wax trop. Ndeye Marie nañ ma auditeurs yi nañ ma déglu bu baax jaamu yàlla baax na de gis nga Cheikh Mahi lim def l'islam lan la mënta régler mais pourquoi tey àjjuma xutba yi pourquoi duñ sensibiliser am yenn jumaa yi moom dañ koy def parce que nit ki tam bul wax ba wax loo xamante ne du dëgg jumaa yi moom macha allah dañ koy def mais Ndeye Marie tey sëriñ muy xalif généraux yi nekk ci réew mi fépp famille bu munti doon raar sëriñ nga ciy dégg muy wax di conscientiser ndaw yi ñi ci des ñëpp xam li ñuy wax lii baax na moom kay nekk leen ci rek nekk leen ci mais jeunes yooyu di ci nekk est-ce que ñi ngi toppatoo seen ndey ak seen baay est-ce que ñi ngi toppatoo seeni jabar Ndeye Marie am na ñoo xamante ne bu seen jabar soxlaa ci ñoom fukki dërëm day dem ci seen yaay jooy seen yaay jox ko bu ko defee mënu ko demal nga muñ kon kay mënoo koon bàyyi sa kër ndey ak sa kër baay dëgg yàlla loo ko doon takkee di koy indi. déedéet xam nga maanaam wax dëgg waxtaan il faut que tamit ñuy wax dëgg bu fekkente ne nit ki yow da nga ne yow da nga kaa soxla jabar bu soxlaa 100 francs xam nga waxuñ na ne garab chaque jour day jébbi mais y a la moindre des choses il faut combler ses besoins un demi de ses besoins il faut nga combler ko nee naa leen jigéen ak góor bokkul jigéen moo ëpp ay bëgg-bëgg góor comprendre pourquoi yàlla ne liggéeyi leen balaa ngaa am da ngay sonn nga dem jox sa njaboot mu lekk pourquoi tey ñu koy def parce que à chaque fois bu ma koy wax nit ñi dañuy foog ni damay attaquer religion bi mais religion lu mënul régler l'islam lu mënul régler amul ci kaw suuf il faut que ñu dellu ci nos enseignements de Maam Abdou Aziz Maam Borom Touba Maam Baye Niass ak kilifa diine yu mu fi mënti doon buñ ko incorporé woon ci mais tey lan la addiya ku ne di sol xaftaan di funkilu xalif Medina Baye nee na entre le talibé et le mara amatul spiritualité lenn la am c'est l'intérêt ban intérêt c'est l'argent na la jox nga ne ko ñaanal ko dem na yoon moom day foog ni moom àdduna ci lañ wax mais tey bu ñu demee ba chrétien yi ne jeunesse bi dañoo gëm xaalis ba dañ naan xaalis duñ ko liggéey dañ koy lijjanti ndax lan li ñuy gis ay maletu xaalis dem parce que Sénégal boo amee xaalis rek ñu utal leen ne diw kay taalibi diw la comprendre man tey bu ma yoroon benn yàlla bu defoon tey ñu jox ma benn oto ci saa si ñu utale ma ne ma moom kay daa demoon ci sëriñ diw moo ko ñaanal moom kay nii sànq commencé di leen utal yeneen fréquentation alors que ñun biñu say fréquentation sax soo ko defee nga commencé di yëg succès yàlla bu ñu yëg succès parce que yëg succès dana la dugal ci loo xamante ne ëllëg da nga toog di jooy comprendre te Sénégal tey ak Sénégalu ëllëg yëpp ñoo nar a doon benn ñun ñëpp dañoo nar a dugg ci guuta ndax lan dañu jël benn yoon boo xamante ni muy politiciens yi ak maara yi ndaw yi fi ñu nar a jëmale Sénégal nee naa leen ñàkk a wax dëgg dañ ko def ba légaliser comprendre tey ku la defal lii 1 mois mu pare ci daal di jàllaat ci keneen les hommes de vérité rare personne ñoo koy wax rare te loolu dafay gis nga booy wax dëgg dafay valoriser sa personnalité. waaye tu es à l'aise quand tu dis. très bien lii laa mën mënuma ko jeex na. mais kaay leen ba nga dem ba nit ñi dem nga ne non attends nañ wiiri jaari ndaare reyante gi mel ni tulleeg maale munoo toog benn jour ci journaux te déggoo ne rey nañ nit pour lan tey Mara bu toogee tey war na mën a parce que ñoom dañoo war a participer ci dans la paix et la sécurité au Sénégal. Cheikh Mahi Niass ñeneen ak ñeneen Cheikh Mahi Niass kese daf fee nekk pourquoi moom kese mu bëgg di génn di conscientiser les jeunes et les autres quel est leur rôle. dama lay laaj quel est leur rôle demal jàkkay seeti jaan dem Cheikh Omar dem moom mooy xalif bi li mu leen di wax balaa ñuy julli juma diggante 13h ba 14h xutba yee ndaw yi. bu leen yàkkamti dem leen ngeen liggéey te ngeen bañ a yàkkamti. chaque jour que jëfee foo toll da nga koy dégg foofu ci micro yi bu leen yàkkamti liggéey leen
àdduna ndar xëyut sotti déedéet. ba pare démb damaa toog ak moom di waxtaan mu ne ma man Mara la Serigne xaaruma dara ci état man du ma topp ci gannaaw nit ñi di dem seen bureau comme certains Mara ni mu koy defee ay Mara lañ xamante ne da ngay wax lii def lee comprendre nga li ma la wax est-ce que yow boo ko jegewul doo ko mën a xam dañuy wax lii def lee am na ci ñoo xamante ne lijjanti wuñ seeni taalibe lan la ñuy lijjanti benn 10 000 francs buñ leen jox benn 5 000 francs na sàcc na def nii su ko defee mu dem tribunal di ko plaider waaye man mu jub mi man suñ ma tëjee jeex na nee na ma Cheikh Tidiane barki dem dafa am ku ma woo yaayam daf maa woo ne ma dama bëgg nga ñaanal sama doom ji dañ ko jàpp ci yamba ndi may defu ko donc Cheikh Omar dem na ko lan la doon def ndax da koy tux mu ne ko waaw mais moom dafa mujj mer na ko man kilifa la lu tax nga may woone naa ñaanal tux kotu yamba di tux di jaay trafiquant pour la nañ la ñaanal alxuraan bi dinaa ko jël di ko ñaanal ab trian nee na bu mujj gi waa ji kooku papay xaal dafa mujj ne ko sëñ bi baal ma maa ngi kii dafa mujj tàng boo may ñaanal kay ñaanal ma ci sama liggéey ma avance wala sama njaboot gi juboo waaw mais dem naan ko ñaanal ma ci nit alxuraan te nee na pas Cheikh Tidiane def nee na képp ku ñaanal nit ci safaan ga muy def yéen ñaar bu ca reyee nit yéen a bokk àtte te xoolal tey Sénégal ñaata escroc ñoo jël xaalis dem di ko yóbbu ci kër sëriñ alxuraan moo ko wax moom waxu ko de alxuraan moo ko wax te alxuraan waxu yàlla direct la nee naa la il faut que ñu revenir ci nos enseignes da ngay gis ku dem Europe sàcc fa sax ba mu rey doomu jàmbur ñëw tubaab nit la yàllaa ko bind mu dem dóor ko bal wala mu jamate ko paaka jël alal ja daal di ñëw fii daal di takk laxasaay su ko defee ñu naan boo ko fekkee kër diw moom kay tey man am naa ci ñoo xamante ne ba ma nekkee xale keroog bi ñu àndee noonu ci kër Kenza foofu noonu ñu tàqali ko tout juste noonu rek côté Ndemeen noonu am na benn bandi bu fa dëkkoon di agressé def lu nekk te instant bi ñu ngi koy gis benn mara bu siiw fii Sénégal muy sëgg ñu naan ko laxasaay la changé na fa tur beneen tur la fa joxe déedéet dama lay laal beneen tur la fa joxe nee na Seydina sangam nangam lu ne léegi tey Ndeye Marie nga wóolu ko de ñoo jël sa téléphone ba ko sa poche sa enveloppe sa caabi oto sa carte grise lépp mais ñooñu ñooy sàcc kër maaraay ñeme ngaa dem jàkkaarloog sëriñ bi ne ko dañaa sàcc su ko defee mu ne sama njaboot nga jiñ sàcc te tey ñooñu transformé leen alkaati dina bàyyi dóor da nga mës a gis sàcc bu sib am nañu si fi kay fan am nañu bàyyi mooy bañ leen dëri kasa ba seen bëñ yi seen mâchoire yëpp jeex maanaam heure buñ bàyyee rek dañoo amatul doole ku bàyyi da ngaa amatul doole li waa ji wax Dakar Buzz bi mu ci defee reportage dana ko xam nga da tax ma bàyyi su ma sàccee bu ma tëllee benn booy bu ndaw koo xam ne sama morom doom moomu fi dóor yi métti bàyyi naa waaye koo xamante ne dana nii gis nga booy dem ba jeexal du ma la si dara day dem ba kooku rek a baax mais ki nga xamante ne daf ko commencé di commencé ba am ay 40 ans benn mara gis ko récupéré ko teg ko ci wetam dana bàyyi caay maanaam dana bàyyi agressé mais ba tey day sàcc Ndeye Marie man li ma la wax xam naa ko kër gi moom lu addiye bu dikk mu ronqat du addiye de sa poos yi demal nga ba ko demal Ndeye Marie demal nga jege leen def ci man frais yóbbaale bu sàccee man frais macc nee naa la téléphone yi cher yi ñoom téléphone bu cher xam nga tey boo jegee sëñ bi da ngay jël sa téléphone dugal sa poos billaah boo ko dugalee sa poos billaah ñoom buñ la fekkee doo génnaale téléphone wala ñu jékki-jékki rek daal ne nii gis nga maanaam keroog gis nga dama ko mos a wax benn waay mu ne ma mos nañ di dem di ziar benn xalif généraux bu sëñ Touba damaa xamul nag avant Alaaji Baara la xaw ma jamonoy sëñ Saarif nee na mu ñu ànd ak autorité yi délégation mais am na koo xam ne seen biir la nekk mu ne ma billaay nee na ma addiye bi ñu jox sëñ bi enveloppe bi moom la sàcc addiye bi laa la wax de nee na moom la sàcc te mi ngi ci biir réew mi ba léegi di dox léegi nee na bi ñu ko jàppee gars yi ne bàyyi leen ko kii nii la mel te kooku tey buy wax ñëpp a koy déglu koo ci jàpp rek Ndeye Marie koo ci jàpp sax mu commencé diw du def lii oustaz la temps yii ji ñu fi woon benn oustaz ay affaire détournement ay affaire day ñaanal ay jigéen di leen santas lan lañ wax kii daa jàng boo ko fekkee ni sàngam nag te escroc international commencé koo tagg naan diw du def lii xoolal kii da nga kaa dégg te pourtant xam naa sama xarit bu dëkk Yoff moom dañuy ànd ñuy dugg ay hôtel muy dugg ci piscine sàngam naan te ne oustaz la day waaraate
Sénégal tamit on est où là ah te pourtant gis nga xoolal buñ ko jiñoon seeti jaat daa soxo moom la moo ko def moo ko da am sax werante ci saa si ñu diaboliser mais mais bu dee kilifa moom doo dégg du jëm kaw du kilifa de xam nga Sénégal dañuy jaawale saay-saay ak kilifa xam nga réew mi dafa bëri ay saay-saay yuy camoufler parce que xam la nee naa la doomu ab jullit du doye di ab jullit du doye di jullit da ngay fexe nga muus gis nga boo muusee lu bëri dina la yomb ci kaw suuf boo muusee lu bëri dina la yomb ci say àndandoo àdduna dañ koy suukar kenn du ko xorom àdduna suukaral bam sap nga naan wala nga def sa paanu njar tëmbal ci gara nee nañ la suukar ko li bëy di lekk di ñammi xar da koo lekk na nemm nag lekk ko di dox ak moom kenn comprendre léegi nag da ngay toog àdduna xam nga li gën a bon ki xam bale ci biir xam ba ca ak a bon xam ba ca moo gën a bon comprendre te tey moo fi bëri anamu tey lan laay wax à chaque fois mariage yi li koy tas mooy ñàkk a xam da ngay dégg fële ñu ne la doomu diw de nii sàngam nangam nga dem man maa ngi kaw la kee nga Dakar kee nga Saint-Louis wala kee nga Mbadakhoune wala kee nga Diofior xaw ma ko jékki-jékki mu ñëw est-ce que loolu sëy la sëy la ki nga dendal kër nga xool foo leen di tasee xaw ma ko de jéggaani bët bu jéggaanee rek toj am ci gàcc mais di commencé naan nii te dañoo maanaam jeunes yi dañoo yàkkamtee nee naa leen projet de mariage sax boo ci nekkee boo ko toggut bam ñor boo ko yàkkamtee yekk rek yekk musiba du ñor de te bu xaay da ngay yekk xoolal tey balaa maa de ñu naan la boo leen génnee 10 ans seen bëggeel day ruus ak ñi fi génne 10 ans donc fi continuer di sëy parce que di ngeen li ngeen war a rek de ci néegu sëy ba rek la ngeen ko ca ba ngeen di ànd benn ndaw de damay seetaan benn émission mu wax ko mu ne jigéen ñi ñu maye ci 3500 ba léegi ñu ngi seen kër yi ñi ñu maye ci 1 milliard ñibbi nañ ba yàgg loolu nag moom jaaxal na ma ci jamono léegi ba tax l'Observateur sax mi ngi koy wax nee na mariage yu exorbitant yi ñuy nemmeeku Eliman mariage folklorique yi ñuy nemmeeku ay mariage 2 jours mariage 3 jours mariage mën na simple te du déborder man maa ngi ko doon wax keroog man nee naa la gis nga sëy yi nga xamante ne dañ ko médiatiser en général sax du yàgg parce que barke du ci am sëy du caaxaan déedéet sëy buñ koy takk ba ay mag ñëwee toog si jàkka imaam toog ñay ñaan toog ñay maye toog ñay ñaan ñay maye imaam xutba loolu directement ci aras la jëm ca yàlla fa lañ koy fase kon loolu lan lañ ciy folkloriser Marie Dabo xaw ma ko de loolu farata la boo xamante ne yàlla moom moo ko santaane moom moo ko sàkk te daanaka lañ ca war a def buñ la waxee lan li téye ci sëy bi bëriwut can kese la kese moo ci farata gi de moom moo ci farata bi leneen li si des yëpp ay caaxaan la amu ci benn sens mais dañ cee laxas loo xamante ne dem na ba ndaw ñi sax pour ñu tàkk soxna day métti si ñoom imagine kenn nit koo xamante ne dana dem ba am xaalis mais balaa muy tàkk soxna dina xalaatal parce que yiñ koy sant yiñ koy sas dafa waaw bari dafay bëri trop sax imagine yow jour tàkk bi rek li nga siy financé ndaw si mënoon na cee sëy si loolu yor ko ci at te fekk du kii yow nga viddi nit ki viddi ko ba mu jeex takk nga doog ko jox sa doom nga ne ko na ko yor nan la ko yoree Marie Dabo xaw ma ko de yow su fekkee bu ñëwee lam ko war a yore bide nga ko ci mariage bi bu xëyee boo matu bu day ñëwee nekk lu mu ndekkee lu mu ndekkee sax wala dépense du ko am léegi ñaari fan la fay toog du am luñ ko joxee dépense wala lu mu lekk wala lu mu naan mu ne yoruma mu ne kii yorut mu romb ko fa nekk ñukk dem delluwaat seen kër toog parce que jëkkër ji jeexal na li mu amoon yëpp da koy yemale ko nag sa kër gorom yi doo comprendre loolu dañoo war a seetluwaat suñu société bi ñu defaraat ko tey gis nga Ndeye Marie maanaam benn mère daf ma wax lu garaaw mu ne ma Seydou Diagne ku indi sama doom 1 million fan lay jëlee lu ma ca teg liggéeyuma papa mu ngi ma teg ci kër gi di ma jox dépense añ ak réer ak ndékki bu ma bëggee yére papa moo ma koy ne papa bëggul ma dem fenn waaw man boo ma joxee 1 million samay mbokk yoruñ lan laay wax xoolal mère boobu nu muusee léegi nag moom doomam jigéen ji loolu la ko mere
yow bëgg nga sa yaay jël 1 million biñ la ay bum ko mere ah bum ko mere léegi nag yaay ji bu ko jëlee ñu sonal gis nga booy dugg ci famille da ngay dugg ci famille boo xamante ne dañuy comprendre sa situation yaay ay laaj ma la dara xale bu bul góor indi bi dara xale bu góor bi day comprendre situation yaayam man mën naa laa may 1 million man la sa yaay de bu mu sonn na la ci xewal boo ñëwee man ñu ànd ma dem jëndi bagage yi man mën naa ko de waaye am na góor boo xam ne yaayam mag naan ko yaa ngi ko may 1 million teral lu ma indi lu ma frigo indi lu ma jesneer indi lu ma kaala joxuma jaar or su ko defee xale bu jigéen bi commencé di am psychose dans sa tête dootuñu la sax fonk ci kër ga comprendre nag dootuñu la fonk te gis nga nii naa ne sëyu Sénégal méttiwul de société sénégalaise lu ñu bëgg a imposer moom moo métti l'islam da ko yombal sénégalais ñoo métti ko pour lan lool sax pour lan tey da ngay gis sax nit di dem de nit di dem laa la wax de jur doomu bu jigéen di dem nit ñi di ko buux naan ko sa doom bu jigéen gi mën nga ci am milliard ay boo ñaawee ba mel ni man saa mel ni man sax boo ko amee santa sa doom bu jigéen bi mën nga ci am lan mooy borom oto mbete koy jaay ne ko mbete koy jaay léegi nag su ko defee xale bu jigéen bi yëg loolu daal di yëg succès bu yëgee succès benn waaye bu ñëwee bëgg ko may 500,000 sax pour tester ko yor bu anam mu daal di bañ comprendre que mu daal di bañ ñu bëree bëri seen papa 500,000 ba mu gisoon ba mayee leen ci bañ dellusiwaat nañ seen kër yi moo leen ko yóbbee da ngay xool góor gu am yërmande loolu lay sëy nag c'est la base de toute chose ku la yërëm loolu lay sëy ak cofeel ga bu la yërëmee ak cofeel gi parce que yonent bi nee na même boo ko takkee te noboo ko da nga ko utal keneen même bu fekkee da nga koo nopp te yërëmoo ko mooy famille yi nga naan famille yi la naan sa aaw ci famille bi lay doon très bien comprendre nga tey nag nit ki nag gis nga xale bu góor moytul ma xale bu góor boo xam ne dañ laa forcer ne la takk ko comme ça ñu ne la takkal kii waaw waaye yow nga def sa choix muy dëgër nga def sa choix di muñ ba jot sa choix kooku ngay gën a fonk nañ gis nga nee naa la nañ bàyyi góor gu am fulla bu ñëwee ne Ndeye Marie sa doom laa bëgg bu la ko waxee nga ne nga woo sa doom nag waa léegi yéen ñaar xaaral ma xool bu amee dërëm bokk koog yow bu amee 100 francs bokk koog yow ba nit ñi yaakaar ne kii day wanewu mu toog rek ba pare ñu ne ko kaay ñu may la ko mu may ko mu continuer yaa ji daal ne yow de bettoo ma li nga wane de moom nga continuer comprendre am na nag Sénégal mais bëriwul te maire yi bëgguñ yooyu maire yi kuy wane wu lañ classe gi dañoo matérialiste comprendre ay 500,000 de comprendre million jëm kaw comme ça maire yi ñoom maire yi loolu lañ leen di gëmal te gis nga ki lay wax ne xewal te yoroo sab gàcce la bëgg waaw communication doomu aadama yi dama ko jëli ba pare de gis nga boo toggee sa ñett mën a ceeb nit ñi lekk ba suur naan boisson lekk fee xaar yeb bi doo ma déglu rek daal di lekk ci fruit ba mandi yow nga jël la nga am buñ lekkee ba naan ba fër ba dem seen kër yi dañ naan man de xew bi man ma yaakaaroon naa ne lekk yi du doy xew bi de yaakaaroon naa ainsi de suite yéene ko mbaaram yéene wu woon dafa bëggoon ceeb ya manqué ndox ya manqué boisson yi du mat très bien te gis nga Ndeye Marie teraanga alal dafa sax ci xol benn waay neen la ku la ci may 1000 francs sant ko gërëm ko lay sant ko gërëm ko dafa sax ci xol waxuma na ku yëkkati ay junne def ko ci yow comprendre am na ñoo xam ne tey yàlla moo leen wërsëgalal góor gu baax mi ngi leen di kar ban tisi nga bëgg ban sova nga bëgg ban dàll nga bëgg ban saak te wallaay azim billahi musu ko message lu bon sax ne ko fekk ma hôtel tel waa xale bu jigéen boobu bu muusee dana ko jël di ko wécceeg samba boy bu nekk ci koñ ba di bopp koñ ba naan ko nañ tase fii présentation gu métti gi ay xaritam yaay ku ne nga wan ko kooku mbëggeelu de day présenté moom dafay c'est-à-dire day wane ne man am naa gel am naa gel comprendre waaye xale bu jigéen bi bu amee fulla yow koo xam ne tabaski mi ngi ñëw yow say morom yi nga juddu ndooral ca année boobu noonu laa la wax de am na ñoo xam ne waxuma la ña ngay sëy waaye xartum bu baax sax amuñ ko yow xotti nañ la tisi bu cher jënd nañ la cheveux naturel sa dàll lañ lay xaar sa argent de poche comprendre te takkagu la waaw kooku kay nag Ndeye Marie te wane wuul de bu la koy defal sax du bëgg sax sa yaay xam ko Ndeye Marie est-ce que kooku day wane wu kooku de pour ko de taxu koo jóg jeex na ba pare defal la ko ba pare xaaru ci yow benn retour nag
boo photo ba pare boo ko envoyé sax mu ne la ok nice na rafet na su ko defee mën nga sax jalousie say xarit naan la kii bëggu la dalaa war a statut fekk moom li ko tax a jóg ci yow mooy dalaa bëgg a def soxna moom loolu rek la gis ci yow moom gisul ay comme xale ni ñu ne di wanewu di def ay affaire xam nga loolu moom loolu dafa am stade bu fa xale bu góor di toll mais xale bu góor yi buñ tollee ci stade ut jabar duñ ko mus a statut duñ ko mus a wane góor ku muy def jabar du ko statut de foo du ko mo ko statut xaw ma ko de bët daa ga bët daa noo ngay waxee cat dafa gaaw cat daa gaaw même buñ la dañuy jékki-jékki rek benn 2 ans 3 ans 4 ans rek mu takk ko gars yi naan waa ñaar ñi kon dañ doon génn waa ñaar ñi de ñi fuñ jaar fañ lañ doon génnee ñi fan lañ doon génne waa ñaar ñi lan lañ kii su ko defee nag ñu commencé moo tax gis nga Ndeye Marie lépp lu waay di nas rek na ko nas ci famille lépp lu waay di nas rek na ko nas ci kii baax na trop trop ayca moo ngi noonu am na solo El Ibrahim li ñu koy jeexalee rek laata suñu heure di ñu xoj niñ ko waxee woon ci début bi tàggat yaram coach gaynde yi Aliou Cissé Elimane dafay sàkku ci ñi nga xam ne ñooy organiser Coupe d'Afrique des Nations naa muy CAF Confédération africaine de football ak FIFA pour ñu maanaam arrêter pour l'instant li nga xam ne mooy qualification Côte d'Ivoire 2023 bi parce que li mu wax mooy ni 5 équipes yi war a dem mondial parce que septembre la ñuy footballaat deuxième match bi ci li nga xam ne mooy qualification septembre ngay am octobre novembre décembre nga dem mondial 2 mois mënoo cee préparer physiquement mentalement moralement moo tax mu ne nañ ko mu sàkku supposition la maanaam suggestion la joxe pour ñu reporter ko ba kii jàll mondial bi jàll pour que ñu mën a nu sax concentré wu carrément ci li nga xam ni mooy seen objectif parce que joueurs yu bari dem nañ vacances championnat yi jeex na ñu bari ñi fi ne nii am na ñoo xam ne joueurs yu bari ñibbiwuñ ñu ngi Sénégal ay profit de leurs vacances avant ñu retourner seen club bi pour saison prochaine yi loolu daal la saako te nag kuy waxal yàlla rek nag war nga caa mën a ànd waaw ndax joueurs yi mën a nekk physiquement. mu ngi doonu Aliou Cissé li mu sàkk noonu vraiment loolu taxoon na sax waa CAF lañ leen wax de ne non du CAF de FIFA sàkk woon ñu changé waat kii parce que dañ doon xool Coupe d'Afrique ak Coupe du Monde da doon nekk benn année ñu ne soo gisee joueurs africains yi duñu sori ci mondial bi dañuy sonn parce que dañuy jóge ci CAN bi ba pare enchaîné waat dem ci mondial bi nga tegale ñaari compétition boo xoolee Sénégal 2002 noonu la def dafa jongante ba dem final Coupe d'Afrique des Nations foofu noonu ci Mali jógewaat foofu ci 2000 même 2002 boobu demaat Corée Japon pour jouer waat Coupe du Monde ñu ne pourquoi ça ñu buñ defee ren Coupe du Monde bi sax ñu tëbal benn at pour dooraat kii bi noonu lañ ko defee noonu lañ ko commencé woon a defee parce que bëgguñu mu dajee ci benn année léegi loolu nag li Aliou Cissé sàkku tamit loolu lu déggaabul la parce que vraiment su fekkee dañoo boole li nga xamante moom mooy préparation Coupe du Monde yi ak qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 bi day nekk mbir moo xamante ne bi day métti si joueurs yi mën nañu sonn voilà bu ñu demee fee duñ fa am benn njëriñ te bu dul loolu seen championnat yi bi mu jeexee yàggut joueurs yi bari dañoo épuisé mu ngi noonu noppale ku sax si seen championnat ñuy commencé waat lii démb Eli dooguma la sax démb da ngay sentir ne Sénégal joueurs yi dañu sonn dañu fatigué dañu sonn parce que dañoo jugee CAN tak dem delloo ci seen championnat yi pare championnat yi am na yoo xam ni sax ci biir championnat lañ ko joué ñibbi si Sénégal joué muy match barrage yi en plein championnat lañ ko joué jógee match barrage delluwaat àggali seen compétition championnat ñëwaat defaat li nga xam ne mooy qualification et c'est pas simplement le Sénégal c'est toutes les équipes de l'Afrique booy xool qualification Cameroun déggal Côte d'Ivoire 2023 bi équipe yëpp da tu sens nettement que équipe dañoo sonn ñuy sonn parce que li ñuy tegle dafa bëri nag te duñu ay machine ay mbindeef lañu ay doomu aadama lañu voilà loolu mu sàkku daal na ko waa CAF mooy confédération africaine de football lañ ko étudier bu baax a baax ñu xool te xam naa ne raisonnable na man moom ànd naa ci moom 100% d'accord avec lui entièrement d'accord mu ngi noonu ayca Mari Dabo balaa ñuy tëj
Attention, Sadio Ciss, Sadio Mané, attention, penalty, Sénégal, Gomis a ngi noonu bu Walfadjri moom nag daa xoromu Gomis waay. non Gomis daa xoromu noonu la ñemee dëgg nag waaw man je l'estime bien penalty laa ilaha illallah laa ilaha illallah. mais de ko seetaati jom bari daawo balaa ñuy dem xam nga dafa ne si ginnaaw maa nga doon nettali fii nee naa xalif ndeysaan xalif général bu mu dina bàyyi avant muy nekk xalif mos nañ ko ramasse moom démb mu ngi koy déggal ñu déglu ko. laa bëgg nga net li ko waa réew déedéet yëpp la may ne dama toog si guddi déglu mu tàng lool xam nga ko tàngaay bi waaw ma génn di doxantu oto police yow du ñëw ba ci bërëm rek daal di freiné rek ay police wàcc rek daal di may jàpp dugal ci biir ma dara mënoo leen ni man la may déedéet waaw parce que boobaa dama leen di jaay daraja te amul jaay daraja ay citoyen lañ alors ma noppi rek ñu dem ba àgg police ba ñu wàccee ñu oo kenn par kenn ba ma agsi doomu Baye Niass mu ne waaw mu ne ko yow xanaa xamoo kii bàyyi leen ko mu ñibbi dal ne delloo ko ma ne ko déedéet man auto police mu si dugg si bàyyi bu Gambie bi nag dayal naa si Gambie ay jëf bi ngi noonu Cheikh Mahi ci Modestie bi nee na mënoon na nga fam ko ramassé mënoon na ni ko man la Cheikh Mahi doomu Baye Niass mais def ni comme moom citoyen la rek waaw gis nga day bàyyi ko mu def citoyen parce que sécurisation lañ doon wax mën nga ko wax ne man la Baye Niass doomu Baye Niass walaay ku si nekk mu ne ko noonu su ma ko defee il a fallu que mu damay dem jaay ba daraja police ba ñu koy doo ko reconnaître voilà mu ngi noonu yàlla baax bu nekkoon keneen ko noonu beneen affaire la yéen xam ngeen ma man la doomi diw dinaa leen sànq ndekete yow du la def tous du yéeg sax ay soob rek du yéeg ci saa sa lay wane boppam wane fu mu bokk modestie day wane grandeur nit ki billahi wallahi doo gën modestie rek doyut day wane grandeur nit waaw Cheikh Mahi di la ñaan nag Sénégal tey nit ñi tiit nañu parce que vraiment préfet autorisé na marché bi nag autorisé na ko autorisé waaw tardivement nag tardivement na ñaan rek ñu dara bañ cee laxasu waaw dara bañ cee laxasu parce que comme marché Sénégal pacifique lañu woote moom nañ ko def waaw nañ ko yemal si pacifique bi buy mënee ñàkk marché tamit moom moo gën Cheikh bi daal dama ñaan daal ñi nga xamante ne ñoom ay politiciens instant ñu ngi bëgg a jaxase suñu réew mi bëgg fi indi loo xamante ne ñun xamuñu ko loolu daal nang ci jóg nga dem doxal ñu si tànk jàmm comme ni nga ko defee foofu noonu ci diwaanu Darfour ba yàlla fa sotti fa jàmm comme ñun Sénégal gi moom la ñu am Cheikh bi yow yaa ngi si li la war yaa ngi koy def ñëpp meloon ni yow kon Sénégal dina am jàmm waaw di dox ay tànk jàmm te loolu moom mooy rôle kilifa diine di tax ñu teg la fi nit ñi di la ñëw di la jaare def ko mais nag encaissé addi ay kese rek te du nelaw doy na waar de doxut moom Cheikh mooy di Samba Diallo nag yàgg na ko wax mu ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee sëriñu léegi lii lañ bëgg femme argent villa du samay kaddu de voilà du samay kaddu liñ wax rek la de du sama kaddu de pourtant dëgg la di waxuma ko voilà waxuma ko moo fi am de Cheikh Mouhidine Samba Diallo moom moo ko wax buñ bëggee ñu génne yaa ngi fi yëpp voilà léegi nag nañu xool askan wi tamit parce que taalib bi ñëw si yow di jébbalu ci yow yaakaar la bu demee ba jafe-jafe am dëkk bi métti ceeb yokku diwlin yokku litre 1500 nga war a génn nag wax problème yaa ngi bëri nit ñaa ngi reyante xiif nit ñaa ngi gën a xiif agression yi di gën a bëri viol yi di gën a bëri jot na ñoom it ñu wax waaw loolu rek laa amal lu ma doon tëjee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ëllëg incha allah ba suba incha allah ci seen 4e numéro de la semaine jeudi 9 juin
2022 dinañ fi dellusiwaat dégtal leen xibaar yi ci kàllaamay kocc ci kanam tuuti ngeen mën a am DJ Elzo ci seen émission Nay Neex jaajëfal leen. Suñu rajo la suñu rajo la